ñu ngi lay waaw maa ngi leen di fay El Hadj. Ñu bàyyi la nga wax tur beeg sant bi ak lu waraloon teewaay si bësëb tey bi fii si diwaan Amndalaay. Ah macha allah jërëjëf El Hadj, ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen teewaay. Di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakato. Ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Amndalaay gépp di jiital ci nuyoo bi ki nga xam si ni moom mooy Khalifa Amndalaay di Serigne Mame Abdou Drame. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ziar njaboot gi nga xam si ni ñëpp ñoom lañ njabootee di ci jiital ki nga xam si ni it mooy sun wasila doon sun xarit ci kër gi muy Serigne Mansour Drame. Fii ñu nekk tey ñii mooy tante bi nga xam si ni moom mooy tante Serigne Mansour Drame. Fii lañ fas yéene waxtaane dina fi am ay waxtaan yoo xam si ni nag waxtaan yu am solo la. Am na yeneen kilifa yoo xam si ni invité nañ leen lu ci mel ni Imam Ibrahima Ndiaye ñu war a ñëw war fee def waxtaan teewee ko ci ngoon gi incha allah. Depuis lors nag ñu ngi xaar ñi nga xam si ni mooy ñi nga xam si ñooy suñuy gan macha allah ñu war leen a dalal fii ñoom ñëpp incha allah fas yéene ci ànd ak Serigne Mouhamadou Drame incha allah. Mu mel ni ay at ak nii def ñu li nga xam si mooy programme bu gaaw yaakaar naa nekk na loo xam si na moom ngeen. Waaw waaw nekk na loo xam si nii nag chaque année dañ ciy ànd ak Serigne Mansour Drame. Boo xoolee bi mooy centenaire Gambe Amndalaay donc bi mooy centième Gambe bi nga xam si ni ñu ngi koy taxawee fii ci Amndalaay. Chaque année ñu ngi ciy ànd ak Serigne Mansour Drame ñëw fii ñëw ci tantam jéem a def tout jéem a def tout ku fi ñëw ñu xamal la lan mooy sa diine ku fi ñëw ñu xamal la lan mooy l'islam ak lan moo sabab lu Gambe Amndalaay après ñu ànd ak sëñ bi dem ziare ji loolu lañ lañ lay def incha allah. incha allah kon ñu joxante rendez vous ngoon incha allah à partir de 21h. waaw bu soobee yàlla waaw ngoon à partir de 21h incha allah fi mu ne ñu ngi nekk ci organisation bi yéen a ngi gis ni gan ñaa ngi ndaw ndànk-ndànk ñu ngi leen di commencé dalal ci kanam tuuti incha allah dinañ ànd ak sëñ bi mu ñëw toog ñu accueillir gan ñi ñu ziar sëñ bi bu soobee yàlla. léegi bu demee ba fii ak ngoon dina am benn conférence bu am solo boo xam si ni moom moo fi am sëñ bi nag moom moo koy teewee ñu ànd ceeg ku koy waxtaan muy Serigne Ibrahima Ndiaye su waxtaanee ba pare sëñ bi def benn résumé bu ndaw ñaanal taalibe yëpp après fii ak guddi incha allah bu mbernee ba pare ñu àndaat ak moom dem fi nga xam si ni moom mooy tante bi teewee ji gàmmu gi bu soobee yàlla. amul benn problème boo xam ne yéen a ngi jànkuwante ak moom jamono bi. déedéet macha allah li nga xam si ni lépp daal waroon nafee mat ci kàttanu yàlla macha allah Serigne Mansour matali na lépp wax dëgg yàlla depuis ñu ñëw fi moom ñun amuñu benn problème ndax daanaka ñuy ñëw fekk na presque bagage yëpp taxaw ñun daanaka dañoo ñëw rek installé jàpp ci liggéey bi mais fekk na mu matale lépp xam nga gàmm moom boo koy woote da ngaa war a njëkk a matale yow sa bopp ba pare taalibe yi doo ko ñëw topp ci macha allah moom nag loolu la xam fekkoon na mu matale lépp lépp loo xam si ni waroon naa dem ci gàmm gi wut na ko macha allah ñun dañoo ñëw rek teg ci benn appui bu ndaw teg ci loxo installation yi ngeen gis yëpp macha allah ci moom la jóge donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax parce que ñun la waroon ñun taalibe yi loolu tey maanaam bu naree génne sax ñun danaan ñu am lii am lii am lii lépp lu ci bari ci moom la jóge ñoo jox ñu ñu matale ko indi matériel bu bari donc loolu vraiment ñun taalibe yi ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax a baax amuñu ci fayam donte ñun tamit dañ ciy jàpp mais amuñu ci fayam parce que moom yombalal ñu ko bu baax a baax parce que su ko yombaluloon peut être que lii lépp mën naa métti ci ñun mais moom moo ñu ko yombalal ba tey mu métti loolu nag taalibe yëpp ñu ngi ko ciy remercier di ko ci sant di ko ci gërëm ta xam naa ni fii moom guddi incha allah ku fi ñëwul moom fii dafa nar a toj bu soobee yàlla ndax am na ñu ni xaar ñoo xam si ni bu soobee yàlla waxtaan bi dina neex incha allah. dina neex dina yëngu kon. waaw te ku gëj a dégg waxtaanu Serigne Mansour waaw xaar ko fii ku ne xam na ni fan yëpp mu ngi doon def ay sorti ci télé yi di waxtaan mais xam naa lu ci bari lu mu dencoon à 99% fii la ko nar a waxtaanee incha allah. waaw ku bëgg a xam jaar-jaar yonente bi daal jaar-jaar El Hadj Thierno incha allah guddi ñu ngi lay jox rendez vous fii bu soobee yàlla. tantu Seydina Mouhamed lay doon kon incha allah. waaw tantu Seydina Mouhamed lay doon tantu El Hadj Thierno lay doon incha allah bu soobee yàlla. ak Cheikh Moustapha Diadiof mot de la fin. waaw El Hadj ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ci déplacement bi vraiment jàpp ngeen ci bis bi ku ne xam na ni yow Serigne Mansour sa féetewaay la ku ne xam na relation bi ngeen xam si ni séq ngeen ko donc noonu la ñuy remercier ñëpp ñi nga xam si ni fas yéene nañ fee teew di leen ñaanal gàmmu jàmm wa salaam. waaw merci. sëñ bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. nga sëñ tur bi ak sant bi. Cheikh Omar Kouta njabootu Cheikh Al Islam Hadj Ibrahim Niass jógee Ndakaaru ñëw ci turu Khalifa Medina Baye Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahim Niass nga xam ne mag ñi ak daara ji kenn ku nekk mën naa uutu façon fa nga xamante ne jote nga ko nga wutu fa say kilifa fa nga bàyyeekoo ñu ñëw fii tey nag ci ñëw goo xam ne ñëw gu foor la ci sun xol ci yëg-yëg ndax fii ci Amndalaay
ci ane yu yag ci 1800 yi cheikh mahamadou bamba borom pir mam cheikh hadj malik mam raj abdoulaye niass ak ñeneen dajé nañ fi ci ak takusan go xamni dañuy ñew kenn ku nekk yego won ak sa morom ci zahir amana ci batin nak mom yalla mayono len ciir yo xamni sa buñ bëggé dégo wala ñu bëgg yëgënté rek mën nañ ko way ala kulli halin ci zahir yego amuton yalla dajale len fi ñu am fi ay fan waxtu julli bu jot kenn ci ñom jité mbolo mi ba mbolo mi jeex ba kenn ku nekk rek jité nga mbolo ci mbolo julli juroom mu nekk dekk bo xamne leer ak yalla balé na fi daj aduna daj rew mi à travers monde bi yépp leer yalla momit dajé fi muy kilifa yu mag yoyu ma wax sank na ñofi dajé won ñoo ñëpp ay leer yalla lañ ño xamni tam daj nañ aduna yépp kon man ñoñu lañ xamne mom lañ jiwon muy jangal qur'an wetal borom bi dunal sunna yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ba lolou tay mo indi gamu gi nga xamne ñu ngi fatlikou yunus sallallahu alaihi wasallam fatlikou cheikh ahmed tidiane radiyallahu ta'ala way fatlikou mag ñi nga xamne ñoo ñu nambatal ci tariikha tidiane ñoo ñu nambatal tam ci din l'islam ñu ñew bokk ak mbokk julit yi yew bobu ndax mbolo fu ñu dajé yermane yalla da fe wacc jamaatu rahma mbolo mo yermane té tay mbolo mi fi dajé yépp mbolo mi julit lañ képp ku fi dajé rek gëm nga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah yaangi julli waxtu yu juroom yaangi war wër koor yaangi jëm sa kemt lay katal la la yalla man lo ci mbax nga diko def kon tay bu ñëwé fi setsi suñu frère Serigne Mansour Dramé dañu sante yalla ci lool ñew setsi hit suñu frère suñu xarit Cheikh Mohamed Mustapha Dramé loolu suñu xarit la ñew setsi imam Dramé Ali Dramé kok tam suñu ferta la ak mam Abdou Dramé tay actuellement ma nga ci Qatar wala kuwet momi tamit ñu ngi koy fatlikou ci bes bi ndax bes bi ñun ak ñom ñoko bok mu outu ñu fofu ñu outu ko fi mu nekk nak and bo xamne ci mam ya la won jëk baaya muy dox ba tay ñu ni tamit ñu fasiyene ko garder bam yegg suñu dom ak suñu set yeena ñalla dimbalé ci loolu fi nak nekk na barab bo xamne barabu ñaanu kay la ndax pey yalla la bok na lenn ci pey bi yalla yi nga xamantene soxla bo fa dagan yalla dan la ko may lepp lo xamne way soxla nako ñaan ko fi yalla nga dem te gisoko xolatal su bop way ñew nga fo xamne luñ fa ñaan yalla nango kon ñew gi dafa laaj nit ki bi mi ñew mo wajal ko ak yene ak labal xol yi ak jëm yi am pass pass bu deggu bu rafet su ko defé lepp lo xamne sop nañ ko ci dekk bi tam nefi ngeenel ñepp tan ko ci bu ko defé ñaan yalla jaamu yalla ziaru wuli yalla yi nga xamne ño fi ne su ko defé yalla dana mengo mbir yi ci zahir dina ko mengo tam ci batin ndax doom adama yalla may nako ay occasion yu bari ci aduna pour mu defaru ndax yalla may nako mu jëf ci ñetti jëf doom adama yalla may nako mu jëf ci demb may nako mu jëf ci tay may nako mu jëf ci ëlëk loolu nak bako yenenatu bi waxe sallallahu alayhi wasallam ku ñu am Muaz ibn Jabal dana ko ñun dey sa wax ju jaaxal nañu demb gi nga xamne passé na koku ana nuñ ci jëfé tam passé ba nopi tay nak buñ ci bëggé jëf xam nañ ndax buñu nexé jangal qur'an suñu nexé sarax way li ñu gëna jaaxalati ëllëg gi ñëwagut ñëwagut ba paré nak lañ ci jëfé yonentu mu né sallallahu alayhi wasallam da ngay xol dembu lepp lo xamné baxut ta rafatut nga tuub ko ta nga rafatal tuub ga
soko defé yalla dañ la djégal su boba melna ni jëf nga ci dem tay nak bu la nexé nga ziaré walu yalla su la nexé nga jangal qur'an su la nexé nga saraxé kété bax bax yépp bari na lo ci def tay rek ci tay nga ko def ëlëg gi ñëwagul nak no ci mëna jëfé nga mi yéné bu rafet passos bu rafet na su mu fi féké ma rafetal même su féké ñëwagul sax yalla mom ci saasi bindal na la yoolu ko rafetal kon mbax mo gëna yomb lu dul mbax kon dañu wara sakku mbax te barab yu melni occasion la bu fi nit ñi dajé laayenti biir gi ci nek jangale gi ci nek ñi ko xamutoon xam ko loolu mën na leena motiver ba nga xamantene danañ sakku njariñ ndax doom adama yalla ko sak pour mu njariñ njariñ fi ci aduna nga koy wuté deddu sa bakkan deddu aduna ak lepp luy taram djublu borom bi ak lepp lo xamne ni mom la jikko ju rafet juy jëm ci borom ba di lambo ndax te boko defé la ngay sakku yalla xamnako te neena inna allaha la yughayyiru ma biqawmin ata yughayyiru ma bi anfusihim yalla mëna duma jubal ben xet lutu xet wo ñoo jubal sen bop kon mbax nit mo koy imposer bopam ba pare nek ca yalla dimbalé ko bam am ko kep ku bax rek nimbalal yalla waye yow ci sa bop yaaw ci yoon wa rek waye yalla la dimbalé nak waaw ba nga wé ci yoon ba rek yalla mo ñew na dal di la dimbalé yalla na sama jambi bu doxé jëm ci man man ma waxu jëm ci mom bu waxu jëm ci man man ma daw jëm ci mom bala ak ci man mako gëna gaaw ma ag ci mom té sama jambi bu ak ci man rek ma nek di mom nek tankam yimi doxé nek loxam yimi ngëbé nek bëtam yimi xolé nek nopam yimi déggé nek bakkanam yimi noyé nek lamiñam bu waxé nek sax di yëg yëgam ko yalla nek lool yépp ci yow nak moy kon yow desoto dara ci sa bop kon sa lepp yalla la kon ko yalla nek di yow nak ah nga nek di yalla rek mënon nek yalla way yalla mo mëna la nek ko yalla nek nak taxé nga aduna taxé nga alakhir sayra maram na safara te lolou nak ci dekk yu bax yi nga xamne yalla mo fi dencion ay geut yo xamne ci mom la bawoko muy jëm yo xamne ay burtu yalla lañ ay leer yalla lañ yalla neubul len ci ay ruqu ci aduna ba nga xamne ku fa egg rek yalla la sopp la la ci dimbalé ñaaral moy sa bëgg bëgg sa nam nam bëgg baax yalla dimbalé la nga taxé ci yoon fi nak ben la ci won kon tay bu yalla dogalé ñu ñëw fi danañ fatlikou lu bari waye tam danañ yegg lu bari waye tamit danañ sakku lu bari tam di ñaan yalla yalla fajj mbolam soxlo ay ku fi ñëw khalifa bi yalla baye ko fi te wëral ko te yagal taxawayam te wëral jëmmam ba lepp lo xamni ni nebet nako ci dekk bi di abdullahi yalla may ko lu gëna kawé njabot ndortam te def ko ci njabotam ak mbolam njabot gu fi dekké ndax ñepp ay njabotam lañ waaw bu ko défé lool dal ci gattal ay kaddu la won yo xamni ni bëggon na ko ratal ma nga and ak ay délégation ko melni imam malik sow mom tamit ak rakam ciorno ahmad sow ak ñi nga xamni ñom lañ andat imam ali sow ciorno ki cheikh mubarak wad ak délégation bi nga xamni ñoo joggé dakar yépp ñew ñu ngi and ñew tay ci bës bi téwé ko mu nek suñu bës nek suñu mbékté ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp di wax ne wa akhiru dawana ani alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yag gamu gi bam nek ko khalifa sama yoro mbolom bam nek ko khalifa ala cian dug ci wati ko di ñu adla di julli ci aljuma fi lan fet mo yoro mbolom sa bay yalla na fi gëna yag man sama xarit yalla xamna ko bamay dekk di ñew keun ma kumbalé lan xarit yo mag mom boko ma sama fek fi gamu teranga jul ko ndey and na kanu seti ko su ñewé mané ko dekk bi di ad lay ko na xam ala cyan yolla yolla baye teranga yalla na yalla sutural la yalla na yalla sutural la kon yow li nga def tay tubark ay at andul
wosek andul der and ji ko rek la yalla boy te xolal ndax dama lay xama yalla waccion ak jam ñi kenn ko ne nga wara andal rek ndok ba nga xam ni aduna mu solo lo am dik ko fi ci adlay gi xam fi nga juddo sa bay ni fi sa yaay teet sa bay gërem na ñoor wax ko mag xam ko sa bay gërem na ma jëri wax de ko mag xam ko xamé sa bay gërem na la yow li nga def fi dajala nit ñu bax ñi fi gëm sa bop yombul yombul de yalla yalla fa la ciat drame wala xolal de way leen ko de mako na am xalin maxtar sona fatou wilan ay seen yaay xalimam du may fatou wilan bukku manjay mod gey may sa cheikh lamane ngej bi da fekkam almori ma sama dem ngay dundam lamane dan may sama rem bañik lamane dan lat fal sa mam ci ñaax la ñu ka dem jël sa maram bañik mum bijin mak sabbe am ak mom lamane dan may sama rem bay ma lekki antana ak ngoy mam lat fal sa mam ni doyluma jël fa matar mum mi jengone biran amol lat ko ba fa matar may sa bi ga fa matar biram ben na fama tar lat kuma fama tar jula man dan lat fal tak neer ca mbola la xere ca njang ma muttu fa ma matar ma daw dem ba ali kulib gur len ma njambal laman pelen ma njambal ma ca langu yag ak taw yalla ng fi yag no nga lay siare ñoo ngi ñepp siare ñepp neena di siare ñepp ci bis bu tedd bi neena ci bis bu tedd bi di bisu mamam nga xamni nak jot amul kep ku ñew rek ko xamni ñewna xam nga ni khat khat jamono la rek way passef mo tax ñu ñew ak yalla ak yalla ak yonent bi muy mbolam ñepp neena ñoo ngi nuy mbolam yeb bayiwun kenn ndax gis nañ sen passef neena gis nañ sen passef dag pass neena dag pass ñew ñew andak ciono ak nimu tangé ak nimu tangé lepp yalla rek moko waral lepp yalla moko waral ak mam yalla cierno yalla yalla fayal yalla yalla fay len ci barke sayyidna mohammed ñi ngi nuy kilifa yi ñi ngi nuy nak kilifa yi tedd yi bax yi cheikh omar kunta nga xamni mom nit la ko xamni nga xamni la ko xamni liñu boole dafa bari liñu boole dafa bari lol dañuy waxtaan lu bari ci telephone dañuy waxtaan lu bari ci telephone yi mu nek nit ko xamni mu nek nit ko xamni nitu diine la nitu passef la nitu passef la nitu xam xam la nitu xam xam la waye nitu yalla lat yoy bu nit dajé ci mom rek neena yoy bu dajé ci nit ngay xam ni nit ku bax la da ngay xam nak nit ku bax la yalla yalla nako yalla sam yalla nako yalla sam yalla nako yalla dolel yalla nako yalla dolel ak mbolo mi fandel ak mbolo mi fandel yeb wax deug yalla wax deug yalla bis bi oyof na lol ci man oyof na lol ci serigne mamadou sor dramé ndax yitté rek motax ñu ñew doli sante yalla rek doli nak di sante yalla bax ndax lepp yalla mu ko jaarale ci jaam yi ñu ngi nuy suñu jigen suñu yaay suñu tante ju bax ci ñun bi ni jang moñu defal lepp muy soxna soxna asu du soxna alhaji papa ndjay mom serigne makhtar mom serigne sambu khoudia ndjay xam nga nit lu la jige dang koy fatte waye soxna si soxna asu mi yen ñi nga xamanteni yen lama yalla bolel mi ngi len di sedel ku bax ak ni tok ku mo don jappale ngi ni tok ko am pass pass ngi ni tok ku dimbali alhaji papa ndjay mom serigne sambu khoudia ndjay mi ngi ni tok ndax danni xalé noko defal du ko fatte mukk arabi dani wax ni wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadisan hasanan liman waha muy nit ku nek waxtaan nga sa ginnaw ben mu nek bu rafet wala mu nek bu ñaaw waye mom mi dey waxtaan bu rafet lañi waxtaan sa ginnaw yalla na yalla barkel man nak dafa toll ci yalla fo xamni duma wax nit lo xamanteni defuko
duma woutal nit tamit duma woutal nit garat garat bo xamanteni akufa duma waxe nit tamit duma waxe nit ngir bëgg luma am ngir bëgg luma am yalla ngi may sutural yalla ngi may sutural lumay waxati damay koy wax li wajjilahi ta'ala sutura ku juba ki bakam ku juba ki wajuram ki téla noppal ndayam téla neppal khalifa bi tubarakallahu mashallah xala la am nañu ko mak way fi ko bayam tek reñu lol dem motax mu def ni manana tok taf ci ay magam way didit boko fekke dakar fam nek djel fa tubarakallah nek takum sal tok fa di fa recevoir ay doma adama ya mu nekkal fa yalla nekkal fa yont bi nekkal fa la cerno wa seigne omar neena limay wax rek lu ndaw la ne limay wax ni ndaw la sank mi wax ci tele bi neena sank mi wax ci tele bi neena do fa gennon waye limu meuna sédé ci jëm ji neena limu meuna sédé ci jëm ji di seigne man for bu togon len ba deewel neena bu koy wax da du jeex mukk neena bu ko bëgge teunk dal da koy teunk ci ñaari kaddu ku gëm yalla la ku baax la la ilaha illallah neena lolu su ko waxe yaakar na lepp luma ci doli dal du genn ñaari baat yi ku gëm yalla la ku baax la gëm yalla ku gëm yalla ku baax ku baax ay am ku baax lu baax nak du doy lu baax nak du doy te yalla nak baax na laj mun sor mi drame jamu do upp jamu do te borom jamu la laj mun sor drame boko gisee boko gisee mu melni gone mu melni gone fek magum jamu la fek nak magum jamu la du gone de ko xol ci mom gone ko xol ci mom gone boko xam do ko xam mu te do jarign ci laj mun sor mi dama wax la dof bo waxon dama wax nak mom day wax ne la dof waxon te dekk bañ wax ci besor te dekk bañ wax ci besor dof bi dafa dof bi daan bañ dof bi daan bañ dofo mbay dofo mbay lek na ci reng boom lek na ci reng boom soko waxe rek mu jël xeer soko waxe rek mu jël xeer da xeer la mom ben xale bu ndaw mom ben xale bu ndaw tambale meuna wax tambale meuna wax taxaw ci buntu kër gi rek taxaw ci buntu kër gi rek dof bi romb ko muniko dofo mbay lek na cereng mbum dofo fuk xeer wa rek dofo fuk xeer wa jubaliko jubaliko ño ba tolok mom niko koy wax niko koy wax xale bi joy xale bi joy dof bi tegal xeer bi dof bi tegal xeer bi niko ni ra ngeen di def niko ni ra ngeen di def bu ngeen di togn bu ngeen di togn niko gone ko ndaw nek gone ko ndaw suñu len beugé duma suñu len beugé duma ngeen nek magam jëm ngeen nek magam jëm ay ki day way ki day ñu ko séné bu len ko séné ngeen seen gone ko ndaw ngeen seen gone ko ndaw la way bu len jaxaso ak mom day magam jëm la xamni nak magum jëm la ci ndonay la bok mag ñe mel non mag ñi nak ño mel nonu gone amul ci ñom gone amul ci ñom ay mag rek lañ ay mag rek lañu seen jigeen ñi seen jigeen ñi ay mag lañ ay mag lañu seen gone yi ay mag lañu gona amul ci ñom de ki dooru juddu ki dooru juddu ak magat ak magat ma ñoyam re ndax ñom de yalla daf leen boole ci ahlul fadail yalla daf leen def ci ahlul fadail fadail lan moy ahlul fadail lan moy ahlul fadail moy ñi nga xamne yalla daf leen di jaglel moy ñi nga xamne yalla daf leen di jaglel ngeenel ngeenel lu mayut ken ni mal kan lu mayut ken lu mayut ken est ce que xam ngeen est ce que xam ngeen ni walu yalla walu yalla yi dundu gumu ko safara dundu gumu ko safara seni njabot seni njabot dundu gumu ko safara bo gise ñi len di sukkal ak di len di ramal bo len gise ñu len sukkal ak ramal ñom ñi la yalla doxan ci ñom la yalla doxan ci ñom mo tax bolum añ bi buñ ko tege bolum añ bi buñ ko tege ñep sukkal ko ñep sukkal ko bol ba taxul bol ba taxul la ci bir la ci bir nak motax la ilaha illallah kon ñi ay doomi wilaya lañ ay doomi wilaya lañu ndax ndax
dañu nek doomi al-akhirah waye nak ñom ñi nekku doomi aduna bi ñu nek dello yalla ñukkal nak motax ñu julé ko wor motax ñu julé ko wor waye yalla day bam leen defé doomi al-akhirah lañ muccone ñom ñi lan moy doomi al-akhirah lan moy doomi al-akhirah lan moy doomi aduna ak lan moy doomi aduna doomi aduna doomi aduna yalla day dogal ni ki yalla day dogal ni ki dana dundu dana dundu juroom fukkat maray ko ñu sul ko bu doomi aduna dundu témer at wala dana dundu témer at maray ko ñu sul ko lepp lu mu def ci dundam nak bu baxé ñu bindal koko bu baxul ñu bindal koko bo legé nak ñu mugalé koko nak doomi al-akhirah nak da fay nek ci xam xamu yalla mu xamal bayam sa doom ji ñu juddu ñaari at rek la wara dund ci aduna baye ba jël kurs ko djublu boromam nako bëgg na sama dom ji niko bëgg na sama dom ji mu dund lu tolok luma dund mu dund luma dund kol mo wala mo fuko ndax lima denk ndax lima denk mako fe bëgg ba dama ko fe bëgg bayyi muy sama ñëmbat mu diko dox ma égal émission ba yalla nako nangul na la yalla niko nangul na la bu dom ji juddo am ñaari at am ñaari at ati adunaam jeex ati adunaam jeex na ana legui de ci woron waye nak de mo ci woron top nak waye du dede at yi mo reuna dund nak at yi mo reuna teud am yi mo reuna teud nak ci al-akhirah nako yalla di indi yalla da koy remplacer at yoyé mu diko dund ci aduna ay waji xam nga ne al-akhirah day ken du fa tere sangara ken tere wul fa sangara ken tere wul fa darul haram ken tere fa darul haram ken du fa julli ken du fa wor ken du fa joxe dépasse alhamdulillah rek lañ fay wax bu ko defé nak dom yoyu nek li ci aduna yalla dina ni teral nga jëk leena juddu appulen xam xam jëk leen jang jëk leen samp kër gën leena son lool nak ñom ñu ñew nak sonnu ñu am lepp la ilaha illallah way da nga nan ki fu mi jaar cey ati al-akhir lay dund nanun sangara ndox rek la nan bu nanun sangara ndox rek lay nan muhammadan domi cheikh al-islam la hay ibrahima nias dafa am ku ko romb ci bar ba ci kaolax neena ma ngay nan sangara mu ñoo wax ko bay bay wo jibril samb saforam ak isaaxa bëkk neegam dam leen ngeen jël lima liko dem leen ngeen jël lima muhammadan bañ démé ñing ko fekk bitel limonade yu wër neena mi ñi dem bitel limonade yu moko wër ma ngay nan limonade ñu nako kay wuy sa bay bimu ñëwé bay laaj ñako jëli won ki lu ngeen ko fekk muy def ñu ko dé ay limonade lañ ko la doon nan bay mu ne man sama dom mu ni sama dom day du nan sangara mu kon ñu def ndank nak ci gaay yi walu yépp ben lañu sen jabot yépp ben lañu fañi biso ak sen borom ñu bari du ko fekke bo demé ci waxi mam cheikh mahamadou bamba néna mi ngi koy wax lek keur gu mak dafna allamani ma kana qabla al khalq yalla xamal nama man may kan man cheikh mahamadou bamba te boba yalla bindegul mindeef xol len wax bi de te momi mindeef nena bobu xamna liko yalla def te bobu mindeef amakul yalla rek amone yalla rek mo man kon yalla rek amone yalla rek mo amone
Kon mom fum nekkon mom lolay question lolu ma question bi lu day war lolu nak goru yalla yi mom lañu recc le mom lañu recc do diko wuti mo waral khalwa yi mo waral lu ne mo waral njubbi pour am correct pour am correct yalla nañ ko yalla may sun mbok chrétien yi day deug ñene isa doomu yalla la tutal nañ yalla lol yalla su ne bay am dom yalla bu de bay am dom tay warna man am dom yu bari kenn ku ci nek ci ñun rek xol li nga jur ci dom yalla mi bind ñepp nak yalla bind ñepp nak bu fekke ni ben dom la am ben dom dom kon yalla yalla dess na kon yalla nak dess nak ñam do no jum wa yalla tontu na len wa yalla tontu na len de te sortu l'ikhlas lam yelit walam yulad walam yulad bo demé ci ulama wa tafsiri suñ koy firi ki koy firi suñ koy firi suñ koy firi dan nan la yalla yalla jurul ken walam yulad ken juru lol degin la laaj ñi wax ni isa doomu yalla la ñom la yalla tontu fofé neena yalla jurul ken nak mbolo lu jur ñep mbolo ñep la jur ñun ñep doomu yalla du ken dong ay day dalla walam yulad ma xawa tardé mané ko bu fekkante ni Seydi Mansour amna lenn ci mamam dama bëgg suñu yoon bi noy lool yomb lool dama bëgg ngeen déglu bu baax yalla rek tax may wax parce que mom doomu kilifa la ma am fuma bok waye nak nit amna lo xamni bu ko yalla défé nga koy nat pour xol yalla am bu amé da nga nan ko amna ndax ku gis nana ngi da nga nan né nak ku baax ngi ku yalla may ngi man nak gawuma gem yow mi waaw wa man gawuma gem de gawuma gem ndax dag may wan ma gis mané Mansour bu fekente ni Hadji Mansour yalla may nako dara tay sama yoon bi na yomb lol noy lol ma ñew buñ fay juggé biram mo ngi ni 15h yaakar na ni 15h tégal na 20 minutes ñu ñew wara jël auto ba mané ko serigne bi da am fuñu bëgga dem ñogi bëgga dem ahlullahi ci barke serigne mansour dama bëgg nga yobbuñu waju ne duggu len ci auto bi dina len yobbu d'abord bu len fay ta dina len yobbu ba ngeen egg mané ko lu bëgg talal la soxo ñu ñaanal la ko yalla dina fa ci aaju ñu ñew ba exi gendarme bi amna kuma wo mu ne ma serigne mansour lay waxtaan gendarme bi ne bo amul laisser passer do dem mané ko kon waccel fi mu ne ma xama luma lay diggal boy ñibit woma ma ñew jël sina bo demé nak Hadji Mansour ngané ko biñu waxé turum yek na ci sama xol lo xamni musuma ko yek ma bëgg nga nak bo démé mu ñaanal ma sama aajo faccu awma auto bu diwéné dana am auto mané ko di nga am auto ci barké Hadji Mansour dramé kon né wa yëkëti leen seen loxo ta kaw kon dina am ñaari auto ndax ko am auto bu waxé ni dina joxé auto warna mëna né kon nak lolou ñun lañu yëg gis ko machallah ñew nañ nak ci turu suñu wey jur khalifa ba alhaji munir jegen newu fi daane paris bima ko ko waxe mu ne ma baye lepp dem ndax bimay nek goné daana ñew gam fi ci sa baye wallahi alhaji munir parce que ñun soxna amidjo mo ñu jur amidjo astatala ko jur astatar fatou dramé ko jur suñu bajjenu papa mo nek ci bir kër gi ñun fi lañ bok ñaar yoon té ni ñu bok ko gën lañu bok ko wa kër ahlu kuntu billahi kon ñun buñu xamé tassé fi serigne omar kontan nañu ku baxa gi billahi ku xolam laba gi ku yene ñepp jamm gi ku yene ñepp yiw dakar buñ fa nekké ñoy tok ñoy and yeen say dama koy soxla otom lay soxla wara dem gammi fi ba jurbel kérok la jël joxuma ko jëlale chauffeuram jox ma nema demal ba heure bu la neex nga delu
nit nak amul luddul bisam yalla la yalla fay nit nak du wax bopam waye ñun ñolay mëna wax parce que ñun liñu doon nañ ko ba paré fañu doon am nañuy talibé fañu doon am nañu ñu yaakar waye nak yow yalla da la may kula xam da la wara japp dé da la wara téy dé té nak yow sekk nañu batine nit am problème ma wola nga fayal koy soxlam ci nit joxam tani ci soxla yu bare bare du deug kon haji mansour yalla yalla sam la and bañu andon ci daara ja ca ndar ba yalla def sutura teranga am ci ba ñepp deje ni yalla yalla barkel ñaanal nak bu deweni ma indil la kaar ndax mérite nga lu upp lolu billahi la ilaha illa huwa waxon na la ko nak ne fatali mako ci guddi nga ma wo fekk programmé won nañ pour dem gambie mais yow luma am ya ma ko gënal ndax sa xol ndax sa bax ndax sa yiw ndax sa teranga yalla la yalla sam yalla la yalla jappalé lol da lay def ñaanal la serigne bi buñu paré na ngor na ñepp ñew ku bëgg dégg lo musta dégg fi wallahi tay dina ko wax yalla ñu yalla defal dina wa salaamu alaykum assalaamu alaykum ñu ngi leen nuyu ci di leen ziaré di jital ci nuyu bi ak ziaré bi suñu khalifa bi yalla nako fi yalla yagal ajadahu allah wa nasarahu yalla nako fi yalla yagal may ko wër balim yene ci attu wayjuram attu mamam yalla motali ko fi ci barkentu bi sallallahu alayhi wasallam ma ñew fi nak tay ci sama wëlle sama xarit sama soppe sama lepp serigne mohammed mansour nasru ñu koy xiaré bu baaxa baax ba di doom ci khalifa bi bëkk demre ma ng koy estati am ciofel ci mom bo xamni yalla rek lañ koy sédel yalla xam nako bima jëkke gisé ak yow daana la gis mais biñu jëkke nuyo ndand la kew mom mi dafa am fum mi ngi tok man tele gisuma ko sax dafa daldi wacc ñew jox ma ses bi bolé ko jël xaliss bi am solo jox ma ma ngi ziaré may nak manan way ki way ma xolal ma xamni moy seigne mansour dama mu nek nit ku bax ku fonku tarixa bi waye ku fonk keur mam ku fonk tay li fi magni bayi won mu sama wulle sama lepp nek waw li mu def ni ndaysan ciir mënu ko passé ci mënu ko passé waye yalla na yalla guddal sa fan ñoo lay jaar bax ñun jugge ci hadara ndjamagn cheikh sambu xudi ndjay and ak njabar gi ak wulleri ak soppe xeyti ñep ñoo ngi ni di la ziaré di la ñaanal fanu gudd ak bir yalla na ko sun borom defal ndax doomi ñay kenn du ko ñaanal mu reey dañ ko ñaanal rek fanu gudd ndax bu fanu gudd rek dana wey kon dañ lay ñaanal yalla fanu gudd yalla may la wër ci barkeentu bi sallallahu alayhi wasallam ba li nga yéene ci bëgg ko lepp yalla motali ko ma ngi gëna fédlat sama colère ak yow ci barke bis bi yalla xam na ni dama non ñew tay mom ci bisima la mom du luma neex mais sama gam alhamdullilah gam gi nangula gam gi nangula ma sha Allah ñu ni ziar ba daram daram jeejeul daram wa alaykum ñu ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di nuyu sama xarit sama serigne sama wolere muy serigne ahmadou di dit ku bax sank rek bi ni nuyo ba ng koy sédel niko man dama la naw ngir jikko te nit li ng koy nawé moy jikko yalla sax yenente bi jikko lako taggé mu am nitu yalla yépp fini jaaré sen martaba bu ci nek amna fumi jaaré waye mom oef xamna ni moy mbiram waye oef nak dafa bari façon nit man na oef ci zahir waye dis ci batin man damay wax danaka mom kuma xam rek seen ku bax rek suma ko waxe mo ni ko xamna seigne ahmadou ndjay nit ku meuna yaatal la tamit xam liko mamam bayal liko bayam bayal warna ko lol ndax nit bala nga gëm dara da ngay gëm sa bop bala nga gëm yalla da ngay gëm sa bop ba paré te mom yoy yep nek na doomu soxna jang na ñime na kurs xamna bopam lol nak suko nit défé rek koku sëriñ la koku roy kay la ndax day orienter jam yalla yi jubal len ndax bari na daara yu bari yu may wax tax man dama bari lumay geussu di def ay baxsa ay danaka daara bo gis rek ci côté yi rek loxom da ci dugg wa muy ku jangal alquran ben bu ko xamul moko fondi wala ka fa jugen moko fa nek wala nangam ta lolu yen ñi xam ngeen ne man ngeen ci sédé lu bari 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 lool nak himma la rabbina li bi himmatin aw bi halin nit lu ko yitte mayul manam du ko man am te yittem kawena lol man sama nit la sama xarit la nit ku bax la
nit ku bëgg tamit tariixa bi la bëgg cheikhna tidiane cherif radiyallahu ta'ala sank rek ma ngi koy netali ay yu ki ata non la ko déggé té fima ko déggé sax sori na ma ngi ko déggé ba wess foar ba ni wess foar ndaw ji sori na lool wara def lu baax dafa am solo té bo ci déggé ba ñepp xam la dañ lay mujjé baay ak la nga nekké ndax dëgg du neub al haqu la yakhfa dëgg du neub mukk ma ngi koy ñaanal yalla taxawu ko yalla yok suturam yalla dara jalla man sama serigne la man wax ni ko mom sama serigne la ta tay la ko gëna mëna wax sama serigne la tax ma wax ko nak moy jikkom motax en salallahu alayhi wasallam neena nit bu la jikkom doye rek wara la doy ci lepp mom nak dama ko doy te dama ko bëgg te nitu degg la yalla yalla cartonal serigne bi yalla yalla barkel la fep fo jub rek yalla fa jiw yalla jub ci barke sayyidina muhammad yalla doli sutura bi yalla gën la taxaw bax ci barke alquranul karim kontan nan bu bax ma nga ñaanal ñu ñaanal mbolo mi yef dafa yalla faj aajo yef ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wax deug yalla tanki nga ñew ni so yable won rek sa ndaw damay doy sa ndaw xuma la nga déplacer wu ba ñew ba fi dama gëna am contenté bu fekkon banex la bo xamni dem na ba 100 danaka yokkat nga ko ba 100 muy 200 dafa melni ci promotion la nek lool rek sante yalla la ndax wote gis say morom mi nawle neexna trop ndax lool yeg yeg la wote giso sa borom nawle war nga xolat sa bop yow yaay kan wote ñi nga xam ñi nga wo ñep danaka li ngeen sekk ñom moy ligi sa morom mu nawle borom xam xam borom wilaya borom martaba gënu ko juddu gënu la juddu nga wote ko mu ñew lool sante yalla la lool nak ak soñe la go xamanteni dañ ñukoy jox ndax war nga yoon wi war nga ni nit day woyeflu dafa am ben nit yalla bo xamni da doon wax ni man dal fuñ tuddu julit rek dina dem ben bis ay kilifa am woko niko diw de lan motax yow diw tuddu ñu muniko xana neewul mbolem julit muniko neewul mbolem julit ñu kam ni kon ma nga ja kon man duma nekkuma lu julit waaw mbolem julit yalla yalla fay la yalla yalla contane yegani amna contante bu wer kon amna mbekté yalla yalla taxaw la yalla sam la yalla gën la dolel ci barke sayyidina muhammad lepp lool la rek yalla nek barke ci barke alquran nga ñaanal mbolo mi yépp bu ko défé inshallah ñaanal yow sa ñaan doy na deug la dé ñaanal ma la laaj lool man dafi bëgguma fi dara bo fi ñëwété du bëgg dara yalla xamna lool ñaanal rek ñaanal mbolo mi rek dama na آمين ولا كل خير سبيلا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين آمين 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 هلا تقاس إلى رسول لسبيلا Ya ila rasul
لكتيبة مدلوة وبرأسيا من نوره إكليلا ولد ببر شريعة عتما أما البشيتة عندها وتولا Zimbabwe,
سرين بابكر نينا أدي الأنوكة من آزر خلاتي شيخ عزل عوا جسي مدة أسميني سخون تيجاني سرين بابكر نينا أدي البيانة لأخليا مرتزقفا بالوافدين وجملة السكان وفرم ولاي وينسخون تيجاني سرين ما بكرنا وسقل توالا منصور قدر جج كل البومر way ko sopp serigne babacar defal ni haji mansour drame yak serigne djili li ngeen def dafa rafet ndax diine dafa wara boole waye warul takale to mom mi mama mam borom touba neena won fukul wirdin yulitul murida لخدرة الله ولم يعيدا من بامبني سواء الانتواء إلى الجيلاني الرجانا لأحمد تجاني أو نسوى قمو من الأقتاب اشكل لهم حد أن على السابي سمام مو واخ لولو نانا بيب ويرد بو واي جاب بوك گمي مو يوبل تي يالا مو خم nga yor ويرد شيخ عبد الخادر جيلاني ولا nga yor ويرد شيخ احمد التجاني نانا ñun ñep ay aqdab lan yo xamni ko ci ngay ci wirdam doxal nang ka wara doxale mu yobula ci yalla bay def len ni ñu magal jaar ñu ñu way waye xolal ñu ni serigne habib si malik mu ni yow serigne babacar yaay sama mat waye soxlaw ma mbub soxlaw ma woto dama bëgg ku japp ci sama loxo yegge ma sa hadara yalla ba ya sidi sadat jittu ta taliban maylal usumi li hadratir rahmani إني تصادفت زمانا مفاسدا ديني وكردي خالصي تماني لو سدت ترفعني إلى نمي العلا حتى أفوز مكان كل مكايمي يسرين بابكر خول مسبتي يرمني انصر إلي بعين رحمة سيدي والباب فيكم يا إمام الزمان يسرين بابكر وخليفة للأحمدين ومالك سنت في العلم والأسرار والعرفان من التزلزل بعد تغيرا فصفيتنا بالحق يا سمداني مني مولاي عبد العزيز دباخ مني سرين بابكر تسلين تبكك بالأمداح موكيو دام ساجي جانجي تتسفت مودي مبرمي كجار انا مبرم الإسلام كان الإسلام غا كي باكي
ñu ni maulaya abdu mune de len ka bakki minal basit fil baraya samedi mambamba ka wa rasulillah kon bu setam toge day jaadu ñu way ko muni madallana l'islam wal kufra ma wal kufra ma nasihati li kulli sama yaqud bil zahiri wal batini man atawa lillahi fi kulli zaman mambam neena khidmatu anil uyub ashabat والاستغامتان وصفوان وحبا لبان كون المصطفى رئيسا لكل من خطف الدلار رأسا سمامني كون النبي المنتحى محمد حير الورى المختار عند سمدي محمد مثال ولم ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي ثبت ان ربنا لم يرد موني ووجدك ضالا فهد يو ينتبي ووجدك عائلا فاغني كون نك ليمالي خمال موي فامل يتيما ay way bayima micro bi bama daanel nga dogu dugal ben fa amal yatima fala taqhar jabal wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati kanj rabbika fa hadith asraq nur allah wa zahara kalam allah wa sabata amr allah mari ko ñak bañu bes ونفس حكم الله أمول لنجل بس استعنت بالله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا دخلت وتصفعت برسول الله أنا نبقى سيدنا محمد كبقى يرانت بيكت دماء جنة ببس ننجب دفني كبقى سيدنا محمد drame defal ni ñu magal muhammadu rasulullah ni ñu def ni ñu magal yenen te way la ko ca ka way ñu magal yenen te wa wa jar la ko de serigne bi yow bul def mom bul def de def na ko gambi serigne bu mag bi jup nan ni ñaari loxey xam nga gambie yi ñom xam nga rek dañu neex and ak serigne fi talib yepp ñew jup def ni mané ko serigne bi togal kon yow togal mbokki ñom leen dundu di leen ziyara wa di ñaan ci yalla yalla ñu yalla defal jamm ñoo ngi ñaan kep ku fi tew yalla yalla fa ci aaju serigne bi jéggalu nak bu baax jéggalu de togn na la nak togn na la torop ah jéggalu bu baax di nuyu bu baax nak serigne touba qadim al mustafa ana ñu bëgg serigne touba ku bëgg dama ne ku bëgg serigne touba yëkëti sama xoba ma bay limay wax way yëkëti leen mané ku bëgg serigne touba yëkëti sa loxo ci ko moxol way yëkëti leen li la mëna dëkk jaman de réew mi bu jamm amé sa mam loxom kennu ci de billahi la wax billahi gennu ci de ñom la xamoni afrique de l'ouest amul benn dëkk bo xamanteni deful coup d'état xamako ba ci gambi def nañ coup d'état benn réew dong mo deful coup d'état ta mag ñe tax seen mam yi ño tax ba lolu amul muy sénégal kon ñu ngi leen di nuyu mbacké ku la nuyu nuyu na ñep tay da nga sanni wat saba sa mam kërok ba muy ñew yalla di ko wo yonenti ba mu ñew ci dëkk bi mam sidi aji malik ñew ta tassé ci benn bis serigne mbacké tandia ñew ñu tassé ci benn bis yalla mo leen wo won sa mam ne len tok len fi ñetti fan kenn waxu ci dara ñu tok fi ñetti fan fi ku yalla natta fa sa aaju do fi ñew dekk bi billahi billahi la wax ta limay wax yow war nga gëm ni yalla tax may wax mansour man sama wayjur moy khalifa njegeneen bu alhaji ahmad baro te ties mom mi ni mu nekké presse ki nekké presse nonu la nekké presse mais nak nit bu ko bo gisé lu bax say mbokk ñew say talibi ñew say wulleri ñew dag leen koy wax yow mëno wax sa bopam
ñun ñoy wax sa bop ñun ñoy wax yaay kan ñoy wax li nga doon ndax yow mëno wax ki nga doon nit nak bo soxorul iñanul bo gisé nena ngi da nga nan way da nga nan nena ngi ala jema drame sama yara dama sama ba warisal khilafata sama mansur drame sama ba kaba amila asra mutakhalliban amjulati lardadi bar sama ti sama layidun mutalat billakin bila jisi wala nuksani sama ma bakh afala nuzakiru jumlatal ikhwani sama ma bakh bi ayati shaykh musjidil akwani mam cherno dara me ay amar al ilah ibada wa bi tadhakkurin wa tafakkur bi sama'il al akhyar man nga dem tantu bu neñu bak la waye eulu drame bi ku la xam xam ni yow kuy meuna wax bu ñewé bo woyé da wara arrêté nga way ya bax wayal ya yarisa sakhirata safiran bi wilayatin qimaratin rabqamal asmani sama may warisa sakhirata khalifa bi sabai gatchelo ko ya bax lol te beug yeen tial muhammad ku sopp yeen te bi defal ni huwa tawatul maidal bidli yamun bila manin wen fil maasiya manzur ya bax lol te gore lol drame tabe lol beug yeen te bi sopp lol sobu yi juro andulay xamnañu la tuba xamnañu la dina ji xamnañu la tawda jalalati manzo ndegeneel xamna la sabran qalbukum salima mamadu manzo ya mujibal khawmi sudil wal bayadini sahar baagi tubak tiwa wanya sin jamalak tenaba kada kala yen waja sanko igisteralan sirin tuba alul fasati turran bi sama madawa anaku bagi sirin tuba alul fasati turran bi sama madawa wulay sirin bila kwa bi tayara gurgude man gabon jara mayam be kabul wal asan wal musir khadbara وكلهم سيرور واسرار رام الورى سيرت يا محمد كوكو بغي ديفلني رام الورى ولا سوف دونا سيرن بابكر سيغن ولا سوف دو فوف لا تولن يعطيك ربك فتردا او فترد يلا دا فوا خا رسول الله ana ñi bëgg rent bi ku bëgg rasulullah yëkëti sama xata kaw way yëkëti ben loxo yi way ci kaw mu ne ko bu ëllëgé yomal qiyam yow sayyidina muhammad ko yaakar ak kula yaakar na sa xel dal de goma de na sa xel dal mu ne ko luy xew moy lan mu ne ko wadduha ginna ko ci yor yor wattu ha alquran ken du ko way sa bat nekhna tek ko daj wattu ha ginna ko ci yor yor walayli iza saje gorni juglen bu loxe ñewani juglen ci kaw juglen Badrun sara laylan biram dama Badrun sara laylan biram mawlidu muazzamun dede bul dug fo xamgul fofu ci daanu and ak daanu اعلم انه رسول رب العالمين امول سيطان دي في من سما بير تيري
dañ koy pecc xoude may len ko mu dem ma dalal gani da ngeen mayil biram kayfa tarha li lu doon nak kayfa tarha rabbiy kallamiya ya sama an mata wala ya sama o organisateur jeulal ma yeketil ma matla bi du maqamak al awliya cheikh tidiane lo wax ni cheikh tidiane ba neex watiya un lum ladayka btida cheikh tidiane kayfa tarju maqamak al awliya o cheikh tidiane watiya un lum ladayka btida o cheikh tidiane kayfa la wa والسخي ليس بحال شيخ تيجان يرتدى مرتدى بعيس عطاء شيخ تيجان كيف والحق ربنا قد قضى أنه شيخ تيجان وهو المكتوم والخفاء شيخ تيجان هل ترى للسراب جنب سريا شيخ تيجان منزل أولى وإليه امتماء شيخ تيجان هل ترى لا لعالم من جهول شيخ تيجان نسبة غير ما بالبغضاء شيخ تيجان biram dama nga tok mbok yi assalamu alaykum wa rahmatullah do len ma fat wala ñu ngi len di nuyu di len ziyara di nuyu wa nand atti di yëkëti kaddu tay ci dëkk bu tedd ci dëkk bu sel di dëkk bo xamantani deuk la bo xamanteni ku yalla nartafa sa aaju do fi ñew te lu yag deuk la alquran waxna way yalla wax yonenti bi wax ma kana lillahi dama watasa lu sax te yagna ren la gam gi am santa ñu ñew ci deuk bo xamanteni deuk serigne touba la ndax serigne touba yalla ko fi yabal mu ñew ndax jamono joju telephone amul won ci benn bis deuk bi deuk keur seydi haji malik si bu serigne babakar si bi alaja du seydi mansour ko beug seydi serigne touba yekati salama te ko waaw waaw ma ngi ñew de tel nga daanu de xaram ma ñew fi day leer de ñu ñew daja fi ñaan fi kenn ka noddu kenn ka li xam ñu julli wala de fi la amé waye lolu lepp nak la ca mam sete koy jël ku bëgg serigne mansour yëkëti sa loxo ca kaw dama ne ana ñu ko bëgg ma déggu ma ne serigne mansour ma ne ana ñu ko bëgg no serigne bi li xara ma def ko bu ngeewel gi ndax mu neex ndax ci lañ koy déggé bu dé jigen ñi fofu ngay wax ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg wayu li ngay wax da neex ba mëpp lolu graw na dé ma ne ana ñu bëgg alhaji mansour dramé Mansour santal yalla jandou ñeppam lolé li jaan mom dama lay xamal ne bañu xamanté ak légui aljuma ju jot ñu déggante ño bokk benn groupe talibé cheikh plus de 160 membres mo ci né day dugg laaji question té yit ku bëgg diiné la kon nak soxna Fatou ñong lay délo wat sa wacc way gis nañ gani ku ñew nga téral taxaw taxway sonn lol bay sa lepp nit ku bax nak non lay mel bu nit xewle ko meuna jappale doyu kon nak ñong lay ñaanal Fatou yalla yalla sam la ku bëgg Fatou yëkëti sa loxo ci kaw man bi dem moma fi indi pour ma defal ene gis na la mom nga yendo ba ma ñëw fekk la nga koy wëyel Serigne Babacar wax na la arrêtel ba sonu arrêté wo sax ndax mom mi waaw tan la tan de mané deggum ko xar gis nga do mané do wax sama yaq waxtan sa waxtan bi de tel mo micro bi ni tel ni man nga way so ba legi ma wara firi mënuma firi deggul damay nuyo rek ku contenti mom yëkëti sa loxo te ko Haji Mansour ma dugg ci waxtan wi nak jotna ndax damay bañ la dalon dof ba dal ma dof bi la dof ñu xey suba may ko jabar ndax amna ño xamni li ñu mëna dof dof lu buñu takké jabar ci lañu doko nek nit jabar da am nu lay mel de ni jaay ji nako
nijaay ji neko dina la may soxna indil lako waye kan soxna si dam lu mi mel de munema ben soxna si ñulul wexul daf bi commencé joy ndax contane ñune la muné dama contane wax parce que nit dana joy ta contane tax wala de ñune ko sa soxna si da am sakare yalla ci kaw ak ci souf légui nak dama bëgg nga dem sangu ji ba set tay lañ la koy indil takal la ko indil la ko ya nga deug de ñu tak xalé ba takusan 5h 6h ndaw si di ñew far courant coupé daf si di joy xamul li xew ñu jekki jekki dugal ko ci lendam gi ndax set ku la jëkke dug ba moytul moy don sa clip ñu ñëkkante mu ray ko laax bi mais kanam gi lañ ko waxoon ak nijaay ja wuté ne waye xelam dalul mu ne grawul mu lamb xalé bi gis ko nakata xalé bi ci guddi gi da posé won ange mu wékk ko tek ne le mu lamb kanam gi nek bañu dem na nakata mom da posé woni bañ amul 32 bi amna mu yewu suba yam ci ndawsi ndawsi di jaagar jaagari di jaay di riyanke xamul lu mu koy wax diko xol di joy ndax xolam jeexna nakata ndawsi da am ndoxum sidi ci tuñi nakata ndawsi amul karaw waxuma la sakre yalla nakata mom da pousser beut mu yek ci kaw sl bi daf bi xol ko ba si yag ne ko bo yegge fasana la bo wacce fasana la bo toge fasana la ba mbok yi ñuy laaj fofu ndax fasé da na ca tabem du tab bi ndaw si nak bari fem ndax sey ba tas na wala tasul ndax fasé ba wala amna wala amul ñu ne wa deet ndaw sa joge ca kaw ci pelu ne ral ne ko waxo tok waxo wacc waye man dama ci pelu ndax fasé bi amna biram wala amul mune lolu lepp mo ngi amé ci barke sidina muhammad da'ni wa madhul mustafa dama genn bu bes ku bëgg yonent bi yëkëti sa loxo bu kenn wacce da'ni wa madhul mustafa bu len wacce dama ne yëkëti leen ku yëkëti yalla la yalla su yëkëti sey mbir ci barke rasulullah da'ni wa madhul mustafa ñu ñëpp def ne ñu magal muhammad Muhammadur Rasulillah wa madhul Mustafa yenenti ku ko def aja bo am yalla ko yalla fa ci barke sayidina Muhammad Rasulullah ku ko def bo demul Makka yalla nga ziyare ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamal ci e gi bul kutal e bi la wax ci Rasulillah tani wa madhul Mustafa dama bëgg bala ma ko firi kenn ku na nendal jox ko sa loxo ne ko bal ma ak yalla ñu fekk deewen ci barke rasulillah sallallahu alaihi wasallam degg ba ni wa madhul mustafa neena nabil mustafa kuy tag bayyi ko fi ku ko bayyi ko bayyi ka nga am amul ndari habibi rabbi zil wafa xana bëgg len sayyidina muhammad ku bëgg rasulillah loxo ca kaw degg ma la habibi rabbi zil wafa neena habbi moy soppe ba ku ko yalla andal ak mom mo borom ko leral al muntami li shurafa nena yalla tan na muhammad budul muhammad kenn mom dara famatuhu ibadatun ay way wayal lu neex ba nga bayyi wayal lu neex ya rasulullah waxana bëgg leen yëneent bi ku bëgg rasulullah loxo ca kaw ya rasulullah waaw dikuma la dene yadna la bam ñu rawé muhammad rasulullah dama né taxaw tahi ba nga bëggul muhammad lamine drame jugul taxaw ñu magal sidina muhammad kuko def yalla yalla fa ci sa aaju ci barke rasulullah na ñepp jug taxaw ñu magal ko ci barke rasulullah yi dekuma la ibadatu neena takku yenen tibi jaamu yalla la sa'adatu tok leen ñu magal sidina muhammad neena na la dekuma la neena bo bëgge sayidina muhammad nga yalla bëgg ko ku ko bëgg yalla bëgg la qul in kuntum tu'minuna la fattabi'nu yuhibbukumullah neena bo bëgg
رسول محمد كان دوام دارا وخنا بغل يونت بي كوبك رسول الله خا تكبل ما خني اخر اها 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 اي واي نبار اي واي خله بي نينا يونت بي موي جيك جو لاب جا كو يالا نرا ترال دا ngay اندك رسول الله دغما لا بوا خول طرال اي ماما جبل نخ ميكرو بي غوتنا منا دم با جي ген تانت با غير رسول الله بوا خول طرال وخنا بغل رسول الله كو بغ سيدنا محمد لو خا اصحابه بوا خول طرال يالا تان تان نا محمد بدول محمد كان دو ام دار كون كو بغ سيدنا محمد لاكو تاكا واي نينا يالا تان يون و يونن بي لا بدول محمد كان دو ام دار يالا ген غودينا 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 اي كو بغ سيرن توبا خادم المصطفى يكتي سلا خول لا و رسول الله مولد و معظم سيرن توبا خادم المصطفى لا لا وخ محمد دغ ملك مو سيرن توبا محمد يا ليتني كنت ترابا عليه
sheikh sado abilal la wax rasulillah deguma ya laytani kuntum raba wowo isoyene buma jare ni da ngay jar ne ndax munuma jar ni nga commencer ma man ma jar ne le ya laytani kuntum turaba aliye balake ya laytani sheikh sado abi neena bu dem bu don tay duma nek nit te yalla wax wala qad karamna ha kon amna lu xew bu dem bu don tay ñu ne ko lay don mu ne dal lay don dal ñu ne ko lutax nga bëgg don dal félicitations dégluma gis nga bu ko defaat de li nga ma jox ci biir dalal sama xel doyna ati mansour bay li ngay def xam nga xaliss da baax man xaliss day tax ma sawar waaw man duma gaawa mer waaw buma amé ni buma amé xaliss ni may doxé ak buma amul xaliss du bok ni may firé buma amé xaliss buma amul xaliss du bok ni may firé wala dé ha kon yalla ñu yalla defal sutural dé len ñaan xaliss yalla néna bo bëggé bax dafa bok ci ngam xaliss ndax amna ño xamni buñu amul xaliss dañ lay séxoré ñaka tax waye buñu amone bayi lak la nga am amna ño xam buñu amul xaliss da nga len di gis dañuy nakari deret amna ño xam buñu ñaké da nga len di gis lo len di wax ñaari yoon ñu xulo xex amna ño xam buñu amul xaliss guddi gi dañuy fanané sikar waye buñu amé dañuy nelaw ah ah señ bi waxal señ bi waxal nena mom nonu lay def mom bu amul xaliss day sikar way bu amul xaliss day nelaw lo tax nga ne degguma ya li tebi kuntudra banani e wa deggal cheikh sado abi nena hadji mansour bu dembu don tay dal lay don buma nekke dal sama mam rasulullah di ma sol ken duma sol ku non de nena di ma sol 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 bama jeex tak ma nekkat dal modima sol dima sol dima sol dima sol bama jeex tak mune nak koku moy kan geeru geerni sangu sangi li ngeer lu ngeeri muhammad rasulillah wa asil daraban madha nukhbati hashimi tana lu lazi tabkhi tana lil ladhi tabkhi wa ku wax wax ji bama wax wax ji mawla isel hadja be simali bram 40 ans dere ko ma ke zur bay modi ci jak saw ci ana talibe cheikh deguma la wa imam abdo ci dem murid khadim lay ne sen kere ci ñep bëgg borom jak saw jorof jelef be e wa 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 e ku bëgg alhadji abdo ci strada yëkëti sa loxo ca kaw wa sinna wa madi an khubati simi alhadji abdo neena bo bëgge ma bëgg la bëggal ki mata bëgg bo gisé ñepp bëgg ma dama fay bayyi ñepp bëgg rasulullah sanaru alladhi tabghi min al-fath wal yusr ala jabtu neena na la woor ni bo fekke kuy tag yonent bi tagal and ak mom bo mënul jëlal nga taral ko ngir tag rasulullah wa xana bëgg leen ala jabtu si ta bax ku ko bëgg yëkëti sa loxo damay bayyi li ma wax wa wa lu ma wax ala ja abdu neena fastaghil na nga saxlawo bi ci tag sayyidina muhammad ma dum ta khadira soxna fatu bayil khal neena fek ya nga amé katan di bëgg sayyidina muhammad ma di khur rasulillah min a'lam az-zuhur soxna fatu mu ne nak na la woor ni la ngay am yalla koy joxe budul muhammad kan du am dara Muhammad الملك العلام جلت عن الحصن الله جاب دنينا كبك يالله فيليو أنا لك رسول الله إنك مو يرى مانغا زيبا مدعو رسول الله إيه إيه بك لن رسول الله كبك سيدنا محمد مدعو الدتي إيه الله جاب دنينا بو أنك يرى تبي يالله ترى الله في الخلق كالنقص في السعي إيه تخوال مانغي بك راكا جوني سرين ببال ما دم يبك راكا جوني نقص يرى تبي كبك رسول الله إلاقا تكب دي كبلا يا مبع الخيرات نينا يالله ما يمين يوي محمد
la budul mohammed ken do am dara ya sayyid al wara eh li ngay wax na leer ya sayyid al wara خلال عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا وجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاسا وبنينا فوقكم سبعا سدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به قبا ونباتا وجنات الفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفق في سور فتاتنا أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكان سرابا إن جهنم كان مرصادا للطاغين مآبا لابسين في أقابا لا يذوقون فيها بردا ولا سرابا إلا عميما وعساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون إصابا وكذبوا بآياتنا كذابا أنا نبغى سيدنا محمد لو خشكو ديكو ملا مايكان ديكو ملا ديكو ملا ديكو ملا ديكو ملا ديكو ملا ديكو ملا ديكو Yes, he don't want to go to the Rasul Allah. Juglan taxaw ñu magal Serina Muhammad. Yes, he don't want to. Yes, he don't want to. Andi len ci Yes, he don't want to. Ya Sayyid al-Wara Ya Sayyid al-Wara and len ci Ya Sayyid al-Wara Deguma len Ya Sayyid al-Wara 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 Allah waxuma len Ya Sayyid al-Wara Ya Sayyid al-Wara Ay way way len way bu neex Ya Sayyid al-Wara Ya Sayyid al-Wara Ay way way len wayu ngewal Ya Sayyid al-Wara Ya Sayyid al-Wara Ya Sayyid al-Wara bu len arrêté Ya Sayyid al-Wara jëlal Ya Sayyid al-Wara Ya Sayyid al-Wara xana kontam le taxawal taxawal sëriñ bi da melni yalla yalla def na dara ma bëgg na ku bëgg sa aajo faju jugal taxaw ci kaw 1 minute de silence na ñepp juk taxaw ci kaw ku taxaw yalna yalla fajj sa aajo ku taxaw yalna yalla sam la ku taxaw yalna yalla ir la serigne bi jangal salatul fatiha ba kep ku taxaw aajo fa ni salatul fatiha rek wax len amin wax len amin biram nan waxal amin amin ya sayyid al wara wa khatim an nasl al anbiya izmi al khadi tok len yalna yalla fajj sen aajo ya sayyid al wara Sayyid al-Wara Bloqué Hadji Mansour Touba bi day faral wax ni ko commence bien Fini bien Nabil Mustafa Ci jamono am da amul juroomi jigen Mang lay wax lu graw Li ma lay bëgg netali Alhaji Ibou Sakho gam na ba mu jeex musu ko wax Li ma lay bëgg wax pap an gam na bo paregul te dotu ko limay beug wax musuko wax yow la ko dencal di la ko wax ñaar limay beug wax abib sar firina ba mu jeex ba gennadu na yalla yakku leram musuko wax limay beug wax ma la wax lolu ñaar la lay wax ñaar limay beug wax da xam nga tafsir abdourahman ge du yang koy deug musuko wax mom la ñëkke musuko wax ñaar la lay bëgg wax ba xam nga li goor day ëmb wa man gis na goor gom man mi wa wa gis na goor gom gis na goor go ëmb man sur mi waxtaan nañ mune ma wa gis na fi ci ndand ko xamni ëmb na ku goor juroomi at imbi am doom ma wa ties am na fa di seen jiri waxoma ko yow ci na touba am na fa a dede dafa ndank nak yow nak da nga gawa ragal de mbacke bul wax lolu mané ñi mel li ngay wax ba xam nga ni goor day ëmb waaw goor day ëmb day ëmb ñaari at a da ngay de sa dara jul fet xama ku la ñewal
buma setan de fo wara ñewé rek ñewul ndax sañ sañga té nak na la xamal ni la ku sañ sé sañ wala dé motax sañ sé kat day mëna sañ sé day sañ deug dé yalla ay bëgg wax wa ñu né waaw goor nan la mëna ambé ak fa lay ambé ak mom nan la wara ambé yalla ne was samaa'i wa tariqi wa ma adraka ma tariqu an najmu saqib wala de sar bu ndaw la de in kullu nafsin lama 'alayha hafiz falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju yakhruju min bayni sulbi wa taraib wala den yalla waxul lol yalla neena li nek ci gor mako genn ci mom waaw lepp luñu gennon dañ ko eumb man yalla ma genn ko yakhruju ma genn ko min ma'in dafiqin kon li gennon da ko eumb motax boy firi fo nga tek ci ay bi ar-rijalu qawamuna 'ala motax fi le gor wouté jigen li genn ci gor te mu eumbon ko bima amé 18 ans ba am 30 ans do ko tak jabar mu genn ko dugal ko ci jabaram lolu da ko eumbon genn ko imbi ko ci jabar kon gor de eumbolu do mané dé amulo dom bu ambé mu jox ko jigen bala mo wat ñetti wër mu commencé waccu kon yamul ak mom ndax ay at la ko té kanamam commencé néwi tanki commencé néwi nga xamni yalla yamul ak kenn kon gor dé ëmb benen bi ci dess mooy ban ci jamono sayyidina muhammad haji mansour da amon juromi jigen yo xamantani dañu xey suba sen jëkër fasalé wa amna dé wa ndax xam nga lan motax parce que amna jigen ño xamni buñu tedd ak sen jabar duñu sen jëkër yi duñu sangu gis nga jigen day xey lu neex bari na ko am ñaarel bañu fasalé ya ko def dé parce que da nga xey yere bi nga yendo ma nga bëgg fanano jigen day set jigen day jonge jigen day xel lu neex biñu dajalo nak ñom juromi jigen ni ndakate ñom dañu amone ben fer moy seen gemeñ dafa xassam ñu dajalo def association gemeñ gu xassam ñu ne nak ñom ginnaw seen jëkkeer da leena fassé am nañu problème te dañ ko bëgg régler ñu ne waaw nan lañ koy régler mu ne nañ dem séti docteur yi ñan dem séti giru gerni lingeri muhammad rasulullah sifullah ni'matullah habibullah kalimatullah hadiyatullah zikrullah miftahur rahma miftahul janna ñu dajalo dem ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam ñoo ci mom nako assalamu alaykum ya rasulullah ñu ne kankan buntu bi wut biñu ubbe ndekete aisha mulil wuyu moto bo demé ci sayyidaji malik néna aïssa mo len dalal way du yonent bi li bo demé ci ben téré buñ nan khilas dang ko ca fek ñu lañal sayyidaji malik juromi jigen ñoñu fan la da ngay dem ci abada buruh fek fa ñaata jigen la wax taxawal yalla bu sa gemmeñ xassa وخلوف الافواه لمن بعده
xolal Mustafa ci wu ngeneen dafa ndank dafa yaakar xettal jirim la alal ji non la yirim ci baye la dana teral ndaw dana teral mak dana teral de kondo sidina muhammadun akbaritu khamidun mahmudun asirun taha yasin tahirun mutahharun tayyibun rasulun nabiyun ajlilun mutashirun muzammilun abdullahi habibullahi safiyullahi xamnañ ko nabiyullahi xamnañ ko kalimullahi deug la khatamul anbiya deug la khatamur rusul deug la surun deug la abu khasim deug la abu tayyib deug la abu ibrahim deug la mustafa deug la deug la masru deug la nazir deug la munzur waxal munzur turama mustafa turama turama muntaqa turama murtada turama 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 gutina gutina dayna dayna sapnga dayna ringa lambin dayna tayal taxawal ana ñu bëgg rasulillah xale bi li mu wax neex na de nabil mustafa mustafa neena fuma nek boma xamul boma tuddé ma nga fa wala deet ñaaré manam neex na xamé ties man may borom aljana man ma beus ma xew ari ek kuma bëgg yëkëti sama xaka ko xol way li neex na de mansour yow ndak ñi la bëgg nañ ma bëgg te ko bëgg bëgg ma bëgg sa bëgg bëgg way li neex way dëg re yonentibi neena fuñ may tag man ma nga fa boma gisé ma nga fa boma gisul ma nga fa légui nak bo ba légui gaaya gi tag yonentibi fi wa man nak gisumako wala dé té yeen ni xamna ni gisago len yonentibi mais amna fu mu tok fi ci wèd gi mo xam ni la togué mo xam fi la togué mo xam fi la togué wala fé la togué wa mais ñun gisunu ko ko gisul nak bëgg mu gis la boko séré noy def na ñëpp def ni ñu magal rasulullah bu kenn wacce dama bëgg ñëpp gis yonentibi yëkëti len mané yëkëti len na ñëpp def ni ñu magal muhammad kenn xamul fan la né mo xam fu yonentibi xawma yaak ñuy gisam gisunu la ñun gisunu la amana mom ngoy gis sallu ala al-mustafa ya kullama sallu ala al-mustafa ya kullama muhammadul sallu ala babam nabar gawlen na khumbu wawaw sallu ala al-mustafa ya kullama siyanna sallu Allah al-mufawaya kullama
Ya sidi nuru kal hadi sangu tedd bi neena lumu wax ñaanal ko serigne bi may ma tuti nga ñew ci baye xam nga lu fess ci xol tuti ci lamm ki li tax ba xolam toy ta xam ni jabotu borom Touba la am na lu mu mel wa tax ci xata tax diel ma taway Serigne Mansour Alhadji Cherno Imam Mawlaye
ñu way mamam kën djugul dama bëgg ñëpp djuk mané dalu waté ci lay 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 la ko bëgg na mam charnot lamine dramé djugul taxaw ci kam ñu ma ko lepp mom la yow sant ñu la ngay yëkëté ka waccé man ma fi yëkëti ka waccé xam la waaw kay dama né tok leen ñu magal señ mansour drame ci tour bi waxal lu mu wax yëkëtil yow wayal señ mansour drame néna yëneent bi ya sidi mu ne ko yow mi é ya jakarlok yëneent bi ne ko ah xol na la ba xol amul benn sang ku dul yow kon ya sidi yay sango ba rabbi ata alanna mansour drame néna neena ki ma len di bëgg wax moy kat al hadi moy gindi nurul moy borom leer bi kon kumu gindi wul do ginde ko wa ma ra ayna la ho wa arasana neena ku melni mom nit dotul jakarlo mom ba gis ko ku melni mom haji mansour deggal mo sayyiduna muhammad fali wa sayyiduna muhammad wa wa neena ya faratal kawn neena moy ki nga xamantani mo fi xal takale digeunte ñaari nek def ye neena ki nga xamantani bo ande ak mom yalla bigal la ndax bo ande ak mom yalla bo le la ci way beugé waye iza jihna wujudan hayyan ta'mulul munana wa xana ku beug alhaji mansour darame mi nga xamantani set la set nit yalla yekati sa loxo bala ma bayyi li may wax fonku len serigne mansour darame neena ki beugalaté mom mi nga xamanteni bo ambe mom yalla beugal la iza jihna wujudan hayyan ta'mulul munana neena bo ñewé ci mom bo déggé kaddom lèr gi sorti ak neex gi mu né amul lu melni mom fi kulli nafsin neena bepp bakkan bo xamanteni day dund wala mu dé ara khubbar rasul shawa neena da bëgg rasulillahi ndax bëggel ga am nu mu mel ci mom wa shaqu fi khafaya neena ko ki da bëgg ci fel ga waye da laq ci mom bayamul ci kenn ak dal ka waye allahumma ajmal dunya bi timati ay way e tal lañ sen xol sen mansour neena ma ngi ñaan te limay bëgg ñaan rasulillahi la koy ñaan allahumma ajmal dunya bi timati neena ma ngi ñaan yalla ki nga xamni motax aduna rafet taru ga yalla bind ko bu dul wonal mom allahumma ajmal dunya bi timati e taxawal mais mansour yow way bi yow foko jël way li ngay wéré na dé waxatuma nga na lawma allahumma ajmal dunya bi tibatihi néna ma ngi ñaan ci yalla ki nga xamantani mo tar bind ba la tax bu taxul won dara ta tax ba tar lepp tar moy sidina muhammad khaysun nabi tajalla kawkabal khassana néna moy ki yalla jaglél ci minde fi waye nak taxaw mbokk yalla fi yalla def jam fo len jam andam gan yu woté wa mais tok len serigne bi ñaan may len ko 2 minutes ndax am kaddu yo xamni mënul ñak mu wax ko te fatu yow fo nga fekk ah mbolé ko defé serigne bi mi ngi len di nuyu di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
nena mi ngi nuyu wa tante bi yepp di len ziyara bu baax di len ñaanal yalla fajj aajo yi suñu borom yalla dal len sutura bi jahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni lepp luñ fi jaamu yalla nako yalla nangu guddigi nak guddigi sayyidina muhammad la kon bok lu fi way ñaan rek na doon lu baax ndax malaaka yi yermande yeb ñi ngi tok di ñu deglu dana ginaaw lolu ñi ngi nuyu bu baax serigne mansour suñu rakk ju baax a baax la bu ma déggal teg ci yërëm ko lool tam mu ne ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan ne na ñoo bokk benn mbàjj bu ñuy fanaan ca Dakar mu ne ko tegal mu teg fu mu ko yónni mu dem bala muy def dara wax ma su waree dem andulaay heure bu ma waree dem heure boobu rek moom lay dem moom lay ñëw mu nekk ku baax ku bari yërmande ku nangu ndigal ku mu gërëm di jël alalam di ma jox nee na xàmmewul ma sama yére ak yére Serigne Mansour dani ñëw rek teg ku ñëw sol kon yàlla na yàlla àggale loolu di ko ñaanal yàlla may ko wér bu baree baree bari ak raxas baat bi mu gën a mën a tagg yonent bi yàlla musal ko ci làmmañ ak cat aar ko bu baax a baax a baax man suuru sag la sama xarit la mu ni dafa mel ni sax suwa da naan kii mooy sa mag man suur mooy sa mag dañuy dem fenn ñu présenté naan kii sama mag la ñu ni déedéet yow yaay magam kon bokk ñu koy ñaan yàlla may ko wér sàmm ko aar ko bu baax a baax a baax ci barke sayyiduna mohammad ci barke cheikh sayyid ahmad tidiane képp ko fi toog yàlla na la yàlla dolli sutura booy dellu yàlla na yàlla raxas say bakkaar yàlla na nu yàlla may mujj ku rafet waaye nag yàlla na ñu yàlla may ñu topp yàlla ndax téere bi dafa wax ni wal mawtu mawridu fali kulli min bahri mamaati nasibu mu ni déedee ab rëbina la ci kër bu waaj yeewoo bu xëyee nu muy def ci rëbina ba kat lay jugal kon nag munu ñoo mucc faw dañuy dee waaye nag nañuy jaamu yàlla waaye li muy neex neex nañuy jaamu yàlla waaye nag bu mu ànd ak ngistal looy defal yàlla boo bëggee di ko def ci biir nit ñi pour nit ñi gis la secret ba la ngay sàkk doo ko am yàlla dafa bëgg sutura waaye dafa bëgg nag wéet ak moom boo xamee ànduta gistal ngeen def ni ñu gën a jaamu yàlla bu baax a baax ndax xamuñu kañ la ñuy dem waaye nag dañuy dem bàmmeel dañu fay dem lekk yi lu muy neex neex téere bi dani ala daaru dunia daaru nawka mu ni àdduna de ñi koy xëccoo xanaa xamoo ni ay medd lañ medd lu koy xëccoo
moy tan moy dara jaru fi dara moy dara jaru fi dara lepp lo fi jaay lepp lo fi jaay dagay dem bayiko dagay dem bayiko lepp lo fi jaay aduna lepp lo fi jaay aduna te amo jaamu yalla gor set te amo jaamu yalla gu set bo dewe dang koy wetal sa borom bo dewe dagay wetal sa borom yalla xolul borom alal yalla kat xolul borom alal borom juddu drame la sante borom diw drame la sante dede dumu xol lumu xol ki jaamu yalla moy ki jaamu yalla ki nga xamanteni tamit ki nga xamanteni tamit day rafetal digeunte julitam day rafet digeunte ak julitam di wax lu bax ci mom di wax lu bax ci mom di jëf lu bax ci sa loxo di jëf lu bax ci sa loxo di jëf lu bax ci say tank di jëf lu bax ci say tank da ngay am yermane ci dami da ngay am yermane ci dami tay baña xet kenn tay baña xet kem di nango liggeel yalla suñu borom di nango liggeel yalla suñu borom moy lan moy ngay sel bis bi lumu neex neex muni kat bis bi lumu neex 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 na lol waye nañi jek jek di fatali ko souf waye nak nañi jek jek di fatali ko souf waye ndax téré bi dafa wax ni ndax téré bi dafa wax ni suma len don def ngeni xalat dé chaque jour suma len don def ngeni xalat dé chaque jour do len lek do len nan kon du ngeen lek du ngeen nan tay bo déggé kenn gañu na Dakar rek ndax tay bo déggé ni kat kenn gañu na Dakar nga gissone ko dans 1 mois nga gissone ko dans 1 mois nga tim lek lo xif xif lo xif xif sa bir day dé sa bir day dé yalla dalay indil image bi yalla daf lay indil image bi sey beut ci sey beut dernier gissé ba ngeen mujjé wona giss dernier gissé ba ngeen mujjé na gissé mom rek lay giss mom rek lay giss nga xamni ki dem na nga xamni ki dem na bu démé lum fay fek bu démé non la fay fek boko ligéewul do ko fek bo fa ligéewul dara do ko fek ben sëriñ muni ben sëriñ mënta yobbu nit aljana mënu la yobbu nit aljana yawmala tamliku yawmala tamliku nafsun nafsun li nafsin shay'an shay'an wal amru wal amru yawma izin yawma izin lillah ben bakkan mënta yobbu nit aljana muni ben bakkan mënta yobbu nit aljana waye nit ki waye nit ki war nay jaamu yalla war nay jaamu yalla waye nit ki waye nit ki war nay wodu lamagnam war nay wodu lamagnam bay wax lu bax bay wax lu bax waye nit ki waye nit ki war nay am fulla war nay am fulla mu tudd bu guddii mu tudd bu guddii mu fay lampe bi mu fay lampe bi mu gisul dara ci lal bi mu gisul dara ci lal bi xamni bammel ko gëna lendeum mu xamni bammel kat moko gëna lendeum christ mu fay courant bi coupé mu fay courant bi coupé mu tang jeur mu tang jeur xamni bammel ko gëna lendeum mu xamni bammel ko gëna lendeum moko gëna tang moko gëna tang tamit kon nak dañuy gëna jaamu yalla kon nak nañu gëna jaamu yalla te bu kenn xeb kenn te bu kenn xebaté yalla limu joxé yalla limu joxé kenn xamul ci kan la nek kenn xamul ci kan la nek na ñepp bëggante kon nak na ñepp bëggante jappante jappante dañuy jaamu yalla dañu jaamu yalla assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Serigne Mohamed Al Mansour mu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyara di leen ñaanal yalla di ñaan képp ku fi ñew aaju bo fi indi yalla nako yalla faj te boy ñibbi wat sa kër yalla nga fess del ak yow kon mi ngi wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh neena mi ngi nuyu señ bass bu baakha baakha baax melni su nekké di wax sax dafa melni bu nekké di wax sax ci comme nim doon waxé ci man ci comme nim doon waxé ci mom rek day melni rayanta ginnaw day melni rayanta ginnaw la yalla yalla fay ko waye nak yalla na yalla fay ko yalla na yalla taxaw ko bu baax jital ci nuyo bi yep rek di jital ci nuyo bi yep rek suñu mak suñu mak ñun ñep muy serigne mustapha yalla na yalla deugereel ko mak ju baax la mak ju xëccewul dara la kon nañ ko ñaanal yalla yalla yok ay xéewalam yok ay martabam ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla gën ko dolel di nuyu sama mag yeb di len ziyara tamit di len ziyara tamit ci bis bi ci bis bi di wax ni liñu fi dajale yeb liñu fu taxat dajale ñun ñep di nuyu tamit di nuyu tamit serigne abdou khader mi serigne abdou khader mi yaakar na ni yaakar na ni kep kuma xam
képp ku ma xam xam nga ko ak man comme li seigne bass wax rek nana mom comme li seigne bass wax rek man ak mom duñu ñaar kenn lañ fumu nek rek fekk na ko fa momit fumu nek fekk na ko fa mu nek nak nit ku bax damay wax ni tollu na fo xamanteni kuma wax lu neex nit lu neex mbindef ngir cobarem mom mi xamna ni nitu yalla la dañuy bokulal ay yoni yon miraran waye bumay teud mom bumay teud damay jekki jekki jog gis ko mu nek ci kurusam motax mo sañe wax ni nitu yalla la Serigne Touba direct la amul kenn kuko gëna sañ ci Touba waye nak lima ko nawlo moy diinem ak ngorom yalla fayla di nuyu bu baakha baax jigen ni sen taxaway rafet na waye nak di nuyu tamit ñi nga xamni moy ñom Diouriñ Mustapha ak ñom Magay ak ñom Ibbe ak ñom Soxna Nday ndax ñom ñep gamu gi ñoo ci gëna japp danaka luma ci def rek dama tim rek lepp danaka ñoko def leg legi sax ma bëgg def dara ñu ni ma señ bi bayil te ñima ci mag lima leen magge sax bari wu amna ci ño xamanteni ñoma mag waye am yeg yeg waye nak am yeg yeg man duma dara nena man kat duma dara waye niñ ma bëgge lool dama jaaxal lool luma jaaxal la xamna binduma len jox de téré jox ma len binduma jox len noduma len defuma len dara waye dañ ma bëgg rek bama xamni dañ ma bëgg bi gamu di jubsi dama jek rek ma gis wéef bi sa taw duma wax dara buma woté sax ñene ma bul woté nena bi gamu gi bëgg jubsi ku ci nek day xol téléphone am rek gis wéef bi ñu naan ko sëriñ bi yow kat bul wax dara rek damay wax ni ab sëriñ talibé koy dimbali waye ab talibé moy dimbali sëriñ ñaar ñep suñ bokul rek lool du mëna am man nak ñima yalla bolel ñep sant na len lool gëreem na len lool xamna ni de xamuñu sama problème waye liñ may defal danaka mënuma la wax numu toll waye nak loolu bax rek kako waral damay xol ñi ci liggéey sen salaire dépassé wul 300,000 waye sa guer dinañ def lu rafet ñew ni ma sëriñ bi mala dimbalé li ba ci sukkaru koor kon nak dina ko sédel mbolom yépp wax len ni yépp ñima andal dañoo and rek te yalla tax nit ko andal te yalla tax yalla mo lay fay waye bëgg giñ ma bëgg tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam te di nuyu tamit wa ganjol dama fa doon gam bañ yëkëti ab terrain may mako ñu tabaxal mako ba kër gëni boy fim tollu ni jëmmi jamono ji fim tollu ni terrain ba boko doon xayma tollu na ci ay million buma ñëwé ñom ñep dañuy wacc seeni lal te sama jëm ji ni mu xébo man seeni set la lol la tollu te danaka man na ma wax ni seeni set lay tollu lolou bax moko waral kon nak lolou bax moko waral kenn desu fa ñom ñep ñew te indale terango yu yaat kon nak ma nga len di ñaanal yalla yalla fay len yalla na yalla degeural len di nuyu soxna fatou mom kat ku bax la nit arabi dañi
arab yi dan ne wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a moy nit ku nek na nga fexé ba sa jaamu yalla nek privé deug la te jamono ji ñu nek def lu bax ku koy def nang ko yok comme niko serigne bass waxe comme niko gis nga bëss yu melni dafa am sama ben talibé bu nek France dom jum am mako tudd waye ben mbir kat da ca am aw ba sama xarit la lol seigne bi jekki jekki nima dama bëgg takum ñaarel maniko lol mom dina xawa nu tuddé ndax mënuma téggi sa jëf di and ak soxna si munima legi xolal noko waxe bamu rafet mo fexé ba wax ko bamu rafet waye lolou sax taxuma juk waye kat lolou taxuma juk dañ don waxtan maniko bisi melni lo ci def du pertement de yalla xamna ni gamugi gamugi lu ci ñew dama ko ci def te ma ngay ci sante yu dul jeex lajeul seigne bass dama ni ko arrêté na lepp gamugi jaal lajeul seigne bass dama ni ko arrêté na yépp ba gamugi wesso bu gamugi wesso mataba wat nekkat ci 1000 francs yi 2000 ndax yonent bi sax mënuñu ko fay walaulahu lam tadri khaliqatu qadrahu bihi fata'allahu kunuzal bawadiya budul won ak sayyiduna muhammad duñu tal dara lepp mom la yalla neena binduma dara ngir sama bop xam nga nit dina solo bam rafet comme man mi nga xamni dama bëgg sañse ak yoy nga sañse bam rafet tok ci sétu bi xam xol sa bop mu neex la lool nga contane lool gis nga yalla day titoro sayyiduna muhammad te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena kuma tantal nit ñu bari nak ñi ngi rawante ci joxe ci sayyiduna muhammad nit ñu bari ñi ngi rawante ci bëgg yonent yalla muhammad nit ngi jël alalam diko def ci lo xamni ëlëk habaan mansur lay nek moy jëf jo xamni yalla da la koy wan ba nga gis ko mu tojaat lepp nga gis ko xamni day jël deureum def ko ci yonentibi yalla jox ko ay sato motax nit ñi profito ci yu melni nañuy profito bu bax ci yu melni kenn du perte gamugi ku ni neexul yow sa walu bop yaa neexul nga xolaat sa bop nga xamni neexo ala yalla doli jam yalla doli sutura yalla kartana len bu baax ñu ngi nuyu suñu yaay ji tok soxna gaz ma sha Allah momit diine rek ko ñor damay wax ni diine day am asar day am ay jeexintal yalla xamna ni damay sédé rek te yalla tax man bima ko gisé ba légui ci kër gi day julli ak nafila yalla xamna lool xamna nak tollu na fo xamni man na ni kat amna khalis man na ni awma khalis xam nga mom mi joxuma dépense fi kenn no fi joxum dépense may lejeul sa bop kenn fi ci kër gi duma fi joxum dépense may lejeul sa bop ba fexé dund waye limay sédé ci mom jëf ju rafet ndax nit ki lo xam ci mom ci lu rafet damay wax ni sénégalais warna ñu bayyi lu ñak fay da lu ñuy def dañuy bayyi ba nit gañu ñu lay doga rendre hommage ak yu kenn xamul nit ki bu kenn ci limu nek dang ko ci encourager mu gën ci ñëmé nit bo gisé
gisee muy def lu baax. Nit boo ko gisee muy def lu baax. Nee ko yaa ngi def lu baax. Nee ko yow mii kat yaa ngi ci lu baax. Yaa ngi ci yoon bu baax. Yaa ngi ci yoon bu baax. Bu ko defee moom dina góorgóorlu. Bu ko defee kat moom dina góorgóorlu. Maa ngi nuyu. Mi ngi nuyu. Serigne Mansour mii. Serigne Mansour mii. Moom sama wóllare la. Moom sama wóllare la. Sama nit la. Sama nit la. Nit ku baax la. Nit ku baax la. Nit ku bëgg diine la. Nit ku bëgg diine la. Yalla yalla fay la. Yalla yalla fay la. Moom dama dem ba dama ko xaw rus daanaka. Moom nag dama dem ba xaw ko rus daanaka. Fum dégg ni maa nga fa rek. Fum dégg ni maa nga fa rek. Wallahi day taal oto bi ñëw. Wallahi day taal oto bi ñëw. Moo mag fuuf. Te moo mag fuuf. Moo ëpp at fuuf. Moo ëpp at fuuf. Ma xam xam lool. Ëpp ma xam xam lool. Ma baatin lool. Ëpp ma baatin lool. Waaye nit ku baax la. Waaye kat nit ku baax la. Maa ngi koy seedeel mbooloo mi yëpp. Maa ngi koy seedeel mbooloo mi yëpp. Am na koo xam ne moom du ma ko sant. Am na koo xam te ni moom du ma ko sant. Dama koy gërëm. Dama koy gërëm. Damay xam ni sama wàllu bopp rek la jëm. Waaye damay xam ni kat lépp ci man la jëm. Muy Alhaji Babacar Njegen mii. Muy Alhaji Babacar Njegen. Bayam xalifa la. Bayam xalifa la. Mooy xalifa kii Serigne Muniru mooy Wayjuuram. Serigne Muniru mooy Wayjuuram. Kon moom mënoon naa def lu ko neex. Kon nag moom mënoon naa def lu ko neex. Am na cër de. Am na cër de. Gis nga buy gàmmu ni di waxtaan nii. Gis nga buy gàmmu di waxtaan. Di comédien noonu. Mel ni kuy comédie. Wallaahi comédie wul. Wallaahi comédie wul. Dafa bëgg. Dafa bëgg. Nit ñi. Nit ñi. Dégg ko. Dégg ko. Attentivement. Attentivement. Man li may xaw wax nii. Moom li muy wax nii. Xam naa ko bu baax. Xam na ko bu baax a baax ci moom. Nit ko am fulla la tamit. Nit ko am fulla la. Gis nga bu jàngee tase. Gis nga bu jàngee tase. Doo ko gisee doo ko xàmmee de. Boo ko gisee doo ko xàmmee. Fii sax defu fi dara. Fii kat defu fi dara. Danoo nekkoon ndar di jàng. Neena dañoo nekkoon ndar di jàng. Day jekki-jekki gàmm. Day jekki-jekki gàmm. Ba gàmm gi neex. Ba gàmm gi neex. Mu jekki-jekki génn. Mu jekki-jekki génn. Daal di sol kos. Daal di sol kos. Daal di acca na leer. Daal di acca na leer. Gaa yi tàmbali ci. Gaa yi tàmbali. Foofu laa mos a gisee. Foofu laa mos a gisee. Kuy gàmm. Kuy gàmm. Sol kos. Sol kos. Yal na yàlla fay ko. Yal na yàlla fay ko. Ñi fi ñëw ñëpp. Ñi fi ñëw ñëpp. Yàlla xam na ni. Yàlla xam na ni. Xaalis andiwu leen. Xaalis andiwu leen. Kenn propagandu leen. Kenn propagandu leen. Dañoo ñëw rek. Dañoo ñëw rek. Yàlla rek tax. Te yàlla rek tax. Gan ñi sonn nañ lool. Gan ñi sonn nañ lool. Woote. Woote. Ñu wuy si la. Ñu wuy si la. Billaahi dafa neex. Billaahi dafa neex. Yàlla yàlla fay leen. Yàlla na yàlla fay leen. Yàlla yàlla ñu def seen tànk yëpp mu nekk yiw. Yàlla na yàlla defal seen tànk yëpp mu nekk yiw. Maa ngi nuyu nag. Maa ngi nuyu nag. Soxna Xady Niang. Soxna Xady. Ak waa Ndar. Ak waa Ndar. Xam nga loolu. Xam nga loolu. Dama ko waroon a njëkkee sax. Daf ma ko waroon a njëkkee sax. Waaye daa nar a neex boobu. Waaye daa nar a neex boobu. Ndax ñoom. Ndax ñoom. Samay goro la. Samay goro lañ. Waaye ñu baax lañ. Waaye ñu baax lañ. Dañ maa bëgg ñoom it. Dañ maa bëgg ñoom it. Xam nga man damay mer ak yëpp di aalu. Dañ xam nga man damay mer ak di aalu. Waaye ñoom. Waaye ñoom. Dañ maa comprendre. Dañ maa comprendre. Yàlla xam na loolu. Yàlla xam na loolu. Papaam papaay sama soxna. Papaam papaay sama soxna. Bi mu si boobu ba léegi. Nee na boobu ba léegi. Dafay ci la ci man lay yendu. Ci man lay yendu. Yàlla xam na loolu. Yàlla xam na loolu. Mu ngi nee toog. Mu ngi nee toog. Musumaa woo tamit. Musumaa woo tamit. Ni ma nangam laa soxla. Ni ma nangam laa soxla. Personnalité boobu. Personnalité boobu. Am nag sama diggante ak man. Mu am sama diggante ak man. Maa ngi lay ñaanal yàlla bu baax. Maa ngi lay ñaanal yàlla bu baax. Yéen waa Ndar yàlla na yàlla fay leen. Yéen waa Ndar yàlla na yàlla fay leen. Ñëw nañu indi teranga ju yaatoo yaatu. Ñëw nañu indi teranga ju yaatoo yaatu. Sëñ Moor. Sëñ Moor. Gàmm gi. Waaw gàmm gi. Musumaa gàmm gu mel nii. Musumaa gàmm gu mel nii. Damaa sol lu rafet. Damaa sol lu rafet. Takk sama veer yu rafet. Takk sama veer yu rafet. Indi tante fii. Indi tante fii. Babacar Njegen ñëw toog. Babacar Njegen ñëw toog. Yëngal koñ bi. Yëngal koñ bi. Ku gàmmul gàmm nan. Nit waaw wallaahi ku gàmmul gàmm nan. Dëgg la de. Dex na de. Dex na lool de. Lii mosu fi am de. Wallaahi. Lii mosu fi am de. Lii mosu fi am. Waaye nag baax rek la. Waaye nag baax rek la. Waaye kuy lebal. Waaye nag kuy lebal. Lebalal yàlla. Lebalal yàlla. Yàlla rek. Yàlla. Mooy koo xam ni. Mooy koo xam ni. Boo ko lebalee ker. Boo ko lebalee ker. Mu lebal la. Mu fay la. Bëcc guddi. Fay la guddi. Man damaa bëgg yonent bi. Moom damaa bëgg yonent bi. Yàlla ma tiim xam na ni. Yàlla ma tiim xam na ni. Waxuma ko ngir ngistal de. Waxuma ko ngir ngistal. Dama cee bind ay way yu bëree bëree bëri. Dama cee bind ay way yu bëree bëri bëri. Xam na li ma la wax. Wallaahi xam naa ko baax. Damay tëdd ba guddi. Nee na damay tëdd ba guddi. Li ma gën a dimbali sax sama àdduna. Li ma gën a dimbali sama àdduna. Mooy damaa bëgg Seydouna Mouhamed. Mooy damaa bëgg Seydouna Mouhamed. Yàlla ma tiim xam na ni. Yàlla ma tiim xam na ni. Damay tëdd ba guddi. Mel ni yonent maa tiim may jooy. Mel ni yonent bi daf maa tiim may jooy. Wala bu nee bërët rek. Wala bu nee bërët rek. Sama xol day dem ci Seydouna Mouhamed. Sama xol day dem ci Seydouna Mouhamed. Wa rahmatullah. Wa rahmatullah.
من كان عاريا محبتي ويمنى limay wax nak man rek la engagé mon rek la engagé ndax xamna ni bëgg yonent bi dula dello ginnaw mu man mi té man mi xamna ni dama ko bëgg dama ko bëgg man yegg na lool sama xol man yegg na lool sama xol suma deful li motax suma deful li duma neex dal duma neex dal duma am ben appétit duma am ben appétit yalla rek la koy sédel yalla rek la koy sédel ma ngi gëreum sama soxna Khady Ndiaye ma ngi gëreum sama soxna Khady Ndiaye momit ku baax la momit ku baxa baxa la ku yaro yaro la ku teyla yalla yalla fay ko yalla na yalla fay ko yalla yalla gërem ko yalla na yalla gërem ko di nuyu tamit sunu mag yi nga xamanteni sunu mag yi nga xamanteni bokkal nek ci kër gi ñom lañ bokkal nek ci kër gi soxna kura muy soxna kura momit diku bax momit diku bax diku ku labir momit diku labir yalla yalla fay ko yalla na yalla fay ko di nuyu soxna rama di nuyu soxna rama momit ku bax momit ku bax la sekk ñepp jamm man sekk ak ñepp jamm yalla jamm yalla yalla jamm yam yalla yalla def aduna yalla na yalla def aduna lepp rek di banex ci barke sayyiduna muhammad nuyu na tamit pap mi pap drame mi nuyu na bu bax pap drame mi ki bam dalay and dana ki bam dalay and yag na lool bobu ñu bari sax xamagul mom bobu ñu bari sax xamagul mom da daan ñew ci kër gi ndax da daan ñew ci kër gi ñi sekkul ne waye nit ku bax la ñi sekkul ne waye nak ku bax la waye nak ma ngi gërëm waykat yi seigne mor japp len ni wallahi seigne soppela japp len ni sama seigne soppela ndax ki ngeen bëgg mom rek la bëgg mom rek la bëgg mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwar man kana ariya neena bo beugé yonenti bi da ngay am barké da ngay am sécurité neena bo beugé sol yéré yu rafet beugal yonenti bi wazub wasal dumu'an aziratan wala taltafit lil khayr bi hubbi faniya kete kenen ndax yonenti xol bu mu nek dar khajatu yalla yalla fay len wax deug yalla kontana amna mbekte lol di nuyu papa jabel jagne mom duma ko nuyu mom duma ko nuyu gis nga suma deme sama keur goray man ak ñom ak jabel ak jabel ben lan rojo yi ni gis nga rojo yi man tay dama gamu de tay dama gamu de mu jey joge na kebe mer ak yi de rojo yi rojo yi waxal li ma wax rojo yi rojo yi dar la joge dar dar la joge ndaysan dama gamu man xam nañ dama gamu waaw xam ko na fer jël na ko au sérieux wallahi deug la de ko jël au sérieux dama ko jël au sérieux non la au sérieux au sérieux non la dama gam dama gam mang koy gërëm bu baax ñing koy gërëm bu baaxa baax momit wax deug yalla pas sax laaju mako pas sax laaju mako dani ma yow sa bis sama bis la amna ci programme bayina lepp waye bayina yep mu sedd ngir sa jëm ji lolu bax moko waral kon xam nga ni lolu bax rek ko waral tamit wacces bu baxa bax du nuyu bu bax wacces bu baxa bax ndax buma joge won fi suñ ma daqé la jëm ties la ñibi moy sama walu keur nday xam nga yonent bi bimu nekké makka ñukoy buntu xatal dafa dem taif motax laqa minasufa mala afuqu bihi laqa minasufa mala afuqu bihi wasaha hadma wasala dambu lil adami laqa minasufa mala afuqu bihi wasaha hadma wasala dambu lil adami bim nekke makka ñukoy buntu xatal ñu ni ko am keur nday na am keur bay ci la dem taif ñukoy mom
mo am fa fukki fan ak ñaar ñukoy doflo diko gololo ñukoy doflo diko gololo ñuniko kan mo la yoni kan mo la yoni muni yalla moma yoni yalla moma yoni ñuniko ñun ëpp nañ di wax ak ku yalla yoni ñun di ëpp nañ di wax ak ku yalla yoni bi yenente bi dekké bamu yagg bi yenente bi nekké bamu yagg te demuñu ko muy wër te demuñu ko muy wër wër la fa am mu wër la fa am ak fukki fan ak fukki fan ak ben ak ben amna ñu ni wër la ak fukki fan muni way kat yi way yenente bi yépp ndax way kat yi way yenente bi yépp mënuñu ag fofu mënuñu ag fofu kéro tek nañ ko torture bo xamanteni koku tek nañ ko torture bo xamanteni yenente sallallahu alayhi min ko sanni xeer ba yenente bi mir yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko sanni xeer ba yenente bi di mir nga and ak zaid ibn kharis boba ma ngay and ak zaid ibn kharis zaid demé côté bi bi zaid demé côté bi ngir di fégal yenente bi ngir di fégal yenente bi ñewat ci côté bi ñewat ci côté bi fégal yenente bi di fégal yenente bi yenente bi sanni nan ko ba do ko xamé dérét yenente bi sanni nan ko ba ma do ko xamé dérét yenente bi ni zaid maral sama dérét maral sama dérét bis bu sama dérét la lé souf bis bu sama dérét la lé souf yalla tukal aduna yalla tukal aduna Yalla niko Yoni Jibril niko bo demé nel sayyiduna Muhammad lan la bëgg ci dëkk bi moy lawla nabiyyu la rasulullah lawla turimu rasulullah la turimu bil ashab ili wa ala akbar la ilaha illallah lawla nabiy من كرم لولا النبي رسول الله لا احترم لا اخشى بيني ولكن من كرم لولا النبي رسول الله لا احترم لا اخشى بيني ولكن من كرم او ايخرني زعالبي او خرني ما نظلمي خاطر لي نجد همي da gamul de babakar mo don gamu babakar jigen mi babakar jigen dama jël lepp neena dafa jël lepp tek ko ci loxo dama niko dafa niko nicola xam nga mom non lay waxe nit nicola xam mo non lay waxe nit man na fek kilifa mom man na fek kilifa niko nicola nuyuma mom waxe nam la neena lolu waxe nam la dafa bax motax ndax dafa bax niko jël na lepp dafa niko jël na lepp tek na ko ci sa loxo su nexe yow la su nakare yow la munima ma ngi ñew tej dekk bi man ko opuna def mu ne opuna def de mom mo doon gamu ndax mom nak mo doon gamu histoire bi may netti li biñu sanne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi daanu amna ñu ni sax dafa mir ba tok ci garab gi amna ño xamanteni dañi yonent bi dafa mir ba tok ci gaanu ci garab gi yalla yoni jibril yalla tok yoni jibril xam nga yonent yep li tax yonent bi ñeuk dekk ku ci nek tolon nga fo xamni bi nga deme betit da nga ni yalla fayulma waye yonent bi ci xolam bu baax dani yalla jegal len muniko dekk bi bo beugé ma dindi lepp dekk bi dootul amati muniko dekk bi bo beugé ma dindi lepp dekk bi dootul amati lawla nabiyyu la rasulullahi la ihtarimu bil akhshabayn walakin man min al karam moy lawla nabiyyu rasulullahi la ihtarimu bil akhshabayn walakin man min karami fofu la gëné ñepp mom yenenta fofu kat la gëné ñepp jéggal gi mu jéggalé moy jéggal gi mu jéggalé yalla fay leen yalla na yalla taxaw leen yalla na yalla doli sutura ci barke sayyiduna muhammad kontan na bu baakha bax kep ku ma tuddu rek xamal ni dama joom wala sama xel da fat ñu ngi nuyu serigne muhammad mom sama rakla momit sama xarit la xeyna dañu bok ci lu bare bare ma nek nit ku baakha bax nit ko yaru tamit nit ko xamanteni am disponibilité la mi ngi non wa yeen français dag ma ci dimbali inshallah mom kat nit ku baakha bax yalla taxawal ko kontan na bu baakha bax yeen
yeen ñi nga xamni yalla dama boole ak yeen ñuy and rek te yalla tax yalla buma gis sama bop suma naré def lo xamni safaan la suma naré def lo xamanteni safaan la ngeen ma wo ngeen yedd ma bama genn ci yalla buma bew ci lima nek yalla buma bew ci lima nek xebuma kenn nak kuma wax soxlam dina ko fat suma ko mané suma ko manul dina ne la dina la woyfal bama woyef xawma ci loxalay nek loxo ci pos xawma ci wax lay nek waye mang koy sakku mbolom yeb bu dewene nak comme ni ko serigne babakar waxe bu dewene dana gëna neex dana gëna yaatu li mi ngi doga am ren fi te tambalima li sax baxna ci ñu def ndank ndank bu ko defé mang koy ñaanal mom mi mu sax ci diko def insha Allah rabbi jappal ni sa bis la fi ak yaangi dundu bo beugé lu ko neex rek ne ko aljana soxna si la tuddé aljana xamna agu gulé non fofu sax ci programme bi kon xamna agu gulé non fofu ci programme bi aljana aljana gaay comprendre motax bim nan aljana aljana gaay ni comprendre ñu aljana soxna am lay wax aljana soxna am lako yalla yalla fay len yalla na yalla fay len cameraman ak nanda ak mi fallu cameraman bi di nanda ak ti mom mi ku bax la mom mi ko bax la mom dama ko wo rek mom dama ko wo rek soxla bo am ne ko soxla bo am ñewal ma couvrir la lepp en tout cas dal lima meuna wax moy content na lo yalla content yalla content content na yalla content kon bu ko defé ñu jox seigne mohammed mu ñaan ñu dal di taggo taggo bo xamanteni ku nek day nelaw ay fani fani fan rek ñun ñepp ñu dal di ñewat te ñeppay guddu fan garantil na len ni tante bi ku fi nek bu fekkone yaangi dund bu fekkene yaangi dund bo beugé ñew di nga ñew waye kenn du ci demo lolu mom assuré nako ñepp dinañ dund xana nga baña ñew gamu ci dund mom ding ko def waye dund mom ding ko def gamu andulay mom ding ko deg xana nak nga baña ñew lolu mom assuré nako lolu mom sayé ñepp dinañ yok tamit ñeppay yok lima momul sama bop nak lima momul sama bop nak moy ñaan yalla yalla guddal sen fan waye ñaan dogunako ci yalla ni waye dogunako ci yalla ni kep ku fi ñew sa aja fajjuna seigne mohammed tedel ñaan seigne mohammed kon bismillah nga def ñaan kon seigne ahmed nga def ñaan rek ndax mi nga guddi te xam nga gor ga legu mu soñi ñu ma ngi jéggul nak ci kaddu yo salam Serigne Ahmed mo ne ñu def astaghfirullah ñetti yoon jangu fatiha salatul fatihi jangat salatul fatihi ñu def ñaan bismillah amin ya rabbal alamin amin Amin ya rabbal Amin. Amin. Amin ya. Amin ya. Ah serigne mi neena mi ngi gëreum Maysa Ndiaye mi. Ma ngi koy gëreum bu baax. Neena mi ngi gëreum Maysa Ndiaye mi mu baaxa baax. Fuma jëm. Ndax fuma jëm momay encourager. Momay encourager. Dima xelal lu baax. Dima xelal lu baax. Batay mo nek sama ginnaw ni. Batay mo nek sama ginnaw ni. Lim nek sama ginnaw sax. Xeyna lim nek sama ginnaw. Ma xaw ko fatte. Motax ma xaw ko fatte. Yalla yalla fay ko. Yalla na yalla fay ko. Yalla yalla sam ko. Yalla na yalla sam ko. Ak talibe rek moko ñoo. Ak talibe rek ko ñoo. Yalla yalla fay la. Yalla na yalla fay. Jerejeef. Muhammadu ibnu Abdullah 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 Abdullah
Abdallah, Domi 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 Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Amina, Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Amina, Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Amina, Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Amina, Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Abdallah, Domi Amina.